أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ngoon ci suuratu Ahzab ci laay 35 wala 36 boo ci nee benn la ñaari 36 pour ñu delluwaat ci ginnaaw rek ndax 35 bi lu ngi toll woon ci ginnaaw sunu boroom di nu nettali rek fi mu jaar ak ay yonentam ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy tànneef yi waaye muy nuy nettali wàllu dundinu këram ci biir këram wane rek ne moom mooy buur boo xam ne li mu dogal ñépp la ci yemale ñi mu tànn nag ñi mu tànnul mooy ñoom ñépp ñu ommatu nekk jaam tënku ci ay ndigalam bàyyi tereem moo tax kon war la bàyyi benn yonent lu dul mu vérifier këram ba li nga xam ne moom la bëgg ci kër yépp mu nekk ci jiitu ci kër ki nga xam ne mooy tànneefam moo tax mu doon ne nettali lenn ci wàllu doxalinu këram ay jigéenam ginnaaw ba nga xam ne am na ndam loo xam ne kuréel yi nga xam ñoo doon ay noonam waroon bëggoon jóg ngir faagaagal ko way pour fay islaam waaye yàlla antul ko defal ko ca ndam ba mu jëlee ci alal ju bare bari joo xam ne yàlla ne na ko lew na la doom ndax say noom ñoo la yéene woon loo xam ne maa ko fànq te alal ji sama alal la ndax alal yi alalu yàlla la moo xam julit bi moo xam góor moo xam yéefar bi lépp alalu yàlla la kon mooy lu ko seeb dogal ci ay jaamam nu mu ko soobe loolu nag mu nettali jigéen ñi ay soxnaam déggoo woon nag du ñaan pour ñu dolli leen bokk ci wàllu li ñu daan dépensoo waaye xoolal yàlla moo ko tontul ne ko yéen alal andiwu leen ci yonent boolewul ak yonent bi ndax da ngeen a ñëw war a nekk ay royukaay ci jigéen ñi ba seeni doom it bu ñuy sox ko ci yéen it nekk ay royukaay waaw gis na la xew moo tax it ñoom it gaaw nañoo dellu ginnaaw ñoom ñëpp mankoon ne dañoo juum dellu siwaat nekk nun yàlla nu tànn ak ab yonentaam waaw looloo tax it yàlla jox leen ndam loo xam ne ak raaye woo xam ne joxu ko benn jigéen ndax ñoom ñëpp ñooy ndey jullit ñi waaw jigéen ñëpp ay soxnaam moo tax nit ba ñu fa jógee it mu wax na jigéen ñi mu ne leen yéen góor ñi wala jigéen ñi dañu koy toftal jigéen ñi jullit yeeg way gëm yeeg way woor yeeg yépp pour walla yéen itam da ngeen a war a royukaay àdduna waaw bu jigéen ñi yonent bi nekkee royukaay yi jigéen ñi waaye yéen itam bu ngeen fa soxi ko ku fi bokk ko koo mën a doon ndépp jullit rek muy góor gu da nga war a tënku ci li yàlla bëgg pour ngeen royukaay ba ni mu mujjee wax ne yéen ñépp nag ngeen bokkandoo di bàkk yàlla di tudde yàlla ci góor ñi ak jigéen ñi ndax loolu mooy wane raay bi nga xam ne mooy wane yéen tënku ngeen ci yéenay yor lu kenn yorul ndax baat bi gën a màgg ci kaw baat bi yéen a koy dunde moo xam ci njalbeen ga wala ci mujj bi mu ñëwatee axiru zaman kon moo tax mu ne yéen ñooñu nag loolu nga xam ne bàkk naa leen ko nag da ngeen ciy sax su ma ngeen ci saxee lu ngeen ma tooñoon dinaa leen ko jéggal te bu ëllëgee danaa leen pay gu mag a mag bu rëy mu toftal ni nag mu ne wa ma kaana yellul li muminin nel way gëm ju góor wala muminatin wala ku gëm ci jigéen ñi ida qada du dogalee allahu yàlla wa rasulahu ak ndawam amran benn mbir ci ay santaaneem an takuna nekk lahum ñeel leen alxiyatu kenn di ci am looy ruspet ci tànn looy bëgg ak loo dul bëgg yàlla bu xasee ba tànn bu nee dogal rek la nga bëggoon da nga koy teg ca suuf la nga mébétoon da ngay teg ci ndax dogal yàlla moo féete sa dogal ay santaane moo dox waaw lu mu mën a doon nag wa man yaxsi llaha képp koo xam ne nag juyoo nga ak allah yàlla ci ay santaaneem wa rasulahu ak ndaw faqad dalla kooku dee sànku na dalalan ak sànkute koo xam ne mu bidun waaw ndax lenn wépp ëppul gën a yées yàlla ne lii la nga wàcce ko fa jël leneen waaw wa is ba nga xam ne taxul nga wax lillazi ñeel ki nga xam ne an'ama xéewal allah yàlla alay ci moom
yi moom aaya la boo xam ne digganteem ak li nga xam ne mooy Zayd ibnu Haarisa bi nga xamoon ne mayoon na ko Zayd ibnu Jahsh bintu Jahsh ba seen sëy bi continué wul ba yàlla dogal ci li mu dogal pour moom mu jël ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam la cee xew bu yàlla di waxal nekk yooyu yëpp jarul a tiisoo ndax du yow man la te ki nga tax ngay tiisoo nit ñi jaruñoo tiisoo jaruñoo rus man mi maa jëra ragal maa jëla rus te it man lu ma bëgg mooy wéy waaw ndax kenn ku nekk xam ne ci zahir cim xelu nit doomu aadama nii rek nga am koo xam ne da nga ko bàyyoo mu am jabar te yàgg ko mayoon sëy ba wéyul ñu tàggoo yàlla ne la nga jël ko su ku dul am ngëm yàlla nga yàlla nekkul ci xolam rek mu inaafexe yi ñoo doon def loolu waaw naan yonent bi amul lu muy def di takk jabari doomam ginnaaw moom ko fasee te nekk demewul noonu yàlla di wax nag nettali nag mu nekk yow daal is fàttalikul taqulu ba muy wax lazi bi ngay wax lazi ki nga xam ne an ama dig xéewal leen allahu yàlla alay ci moom te mooy Zayd ndax li ko yàlla baaxee ci yow mooy mu nekk jullit nekk ci yow mooy benn wa an amta alayhi beneen baax gi xéewal gi la ko yàlla xéewale mooy sab jaam la woon nga goreel ko moom ñu kon ñaari raay la am yaa ko goreel te it mu nekk di jullit mu nekk kon kooku yow nag kaay ma wala bi jaba dafa si Zeydu amee jafe-jafe ak soxnaam nu mu dete di ci si Zeynab dafa ñëw ci moom di ko jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko amsik alayka zawjak ay Zeydu loo mën a def téyel sa jabar téyel sa soxna te wattaqillah nagaral yàlla ba bu ko bàyyi yàlla ne nag moom ci boppam famoon na ne sëy bii yàlla xam ne sëy bii du dem te sëy bi bu jeexee moom mi moo koy tag moo tax mu ne ko tux fii nafsika yow Muhammad yaa ngi wax kii nag tey waaye xam nga ne jigéen ji soxna si yow lay mujj te it ma lahu mubdi loo ko nëbb loo nëbb li ngay nëbb ak nag nëbbal ma allahu mubdihi loo xam ne sunu borom dana ko fésal fan ne la kii dina mujj nekk sa soxna te noonu la amee loola nag tiis ka lool ndax lan ndax nit ñi la ñuy wax amul ndax da xam ne foog nit ñi wax te ñay wax yi mooy naafeq yi te loolu moom zahir la boo xam ne yàgg na ci kaw suuf ci ñu bon ñi waaw pour tuumaal ku baax sell te la mu def lu baax la dara nekku ca lu ko yàlla dig la mu nekk nag wa taxsha naas yaa ngi ragal nit ñi wax naan Muhammad takk na doomu jabari doomam waaw Zayd wallahu yàlla axaqu moo gën a yeyoo an taxshaahu xoolal yàlla bi na ko jox loolu jarul ngay déglu nit ñi ndax nit ñi amul la ñu dara duñu la yokk duñu la wàññi moo tax yàlla nee na fa lamma qada ba mu jeexalee Zaydu minha seen sëy ba mu jeexee ba soxna si wataran baax bi maanaam edda ba jeex zawajnaakaha man yàlla maa la ne takk jëlal kii di Zeynab maa la ko may li kay la yakuna ngir ma fegal la alal mu'miniina ci jullit fegal la di fegal jullit yi ne ci ñoom bu ñu fi jógee lii nga def mën nañu ko def alal mu'miniina xarajun ñu am ay lu ñuy tiisoo fii azwaaji ci soxnay adiyaayihim ci ñi nga xam ne dañu leen a bàyyoo wala doomoo leen ñoom ñu bàyyi doomoo leen isa qadaw su fekkee ne ñooñu doomoo dañoo amoon soxna ba tàggoog ñoom isa qadaw minhunna wataran ba ñu fa jógee su jigéen jooju bu fekkee ne iddam jeex na kay doon ka ko bàyyoo bi maanaam doomoon mën na ko takk moo tax mu nekk nii ma la defal ku ji jóg bu ëllëgee boo amoon koo xam ne rek doo ko juróol ko waaye yaa ko yar mu bàyyi la nga doomoo ko kon bu amee jabar dara nekku ci nga takk donte nag nit ñi moom danañu wax waaye yow sa yoon lu dagan la ndax wa kaana amrullahi na nga xam ne li yàlla santaane mafulan dañu koy wéyal kenn waru cee respect di jullit ma kaana nekkul woon ala nabi ci yonente bi min xaraj loolu yonente bi waru cee am lenn lu muy tiisoo fii ma farada la mu daganal moom sunu borom lahu ñeel ka waaw yàlla lu mu la leen li dagan na la jëlal bu ci am looy respect du am looy seet lu am looy bul si seet nit ñi waaye seetal yàlla mi la ko jox te daganal la ko loolu nag du lu bees nee na sunnatullahi yàlla nee na man maay tëral yàgg naa tëral lu ma neex ci samay jaam
waaw loolu ma tëral nag fi lazina ñi nga xam ne xalla wéy na loolu tëraloon naa ko ci ñi jiitu ne lu ma ne lii dagan na lu ma ne araam na mu araam noonu ma ko defoon ci njiitu moom laa la ko defal waaw fi lazina xalaw min qabl ci at yonente yëpp ku ci nekk te jàppandal naa la say mbir loo xam jàppandal wala su yonente yàlla Suleymaan li ko yàlla defaloon soxna yi mu yoroon ñaati soxna kenn am xamul limb waaw yàlla nee na jàttal loolu moom mooy buur boo xam ne moo xam li baax ci ay jaamam ak li jàppandal ci jaamam wa kaana amrullahi na ngeen xam ne santaane yàlla xadaran mooy loo xam ne dagal na ko loo xam ne maqduuran lu ñuy wéyal la loo xam ne kenn waru ko respect wala di ko delloo wala ngay am ci looy wax allazina ñi nga xam ne nag foo leen fekk yuballighuuna ca ñoom moo leen tànnaloon boppam risalatillahi li leen yàlla yónni ñu koy jotal seenu nit wa yaxshawnahu te duñu dañ nit di ko ragal moom sunu boroom mooy yonentam yooyu te it wala yaxshawna te duñ ci xool kenn ku ñuy ragal ci mi def ginnaaw ba ñu ragalee yàlla waaw wala yaxshawna ahadan illa allah yëm yàlla rek la ñuy xool wa kafa doy na billahi ci yàlla xasiban muy koo xam ne moom ngay xam ne moom dong sëg dund moo koy réglé fii moo koy réglé bu ëllëgee ni muy réglé jaam yi maa kaana muhammadun nag na ngeen xam ne muhammad miit ma yónni ci yéen du woon kenn du ma koy seete ci benn fi ngeen di xoole ne mu aba ahadin du bàyyi kenn jaagat bu ne du bàyyi kenn du caagi nag amul ku mu jur déedéet am na waaye moom dafay tolluwaay boo xam yéen moom yéen ñëpp daf leen di jàpp ne yéen ay doomam ngeen ni nda ummul mu ay soxnaam nekk ummul ummahat mu'minin yéen moom itam mooy bàyyi jullit ñi kon moom dañu koy xoole bàyyu ci diine loolu koy xoole war ma booba moo tax mu ne la kana aba ahadin min rijalikum donte nu koy firee leneen ci wàllu ñi nga xam ne dañuy dingat ne ci wàllu imaamul mahdi naan du bàyyi kenn ci wàllu dañu ko déggee waaye yàlla subhanahu wa taala ay waxam yaatu na yaatu koo xam ne duñu ko mën a peeg jamono ju nekk nang nga xam ne moom lay dëppook jamono noonu la ñu koy jële muy élasti buy tawiku waaye Muhammad am nay doomam waaye jubluwaay sunu borom subhanahu wa taala ci li ñu déggee ci borom xam ne yu nga xamee du woon koo xam ne day xool ne ay ñi mu jur waaye day xool ñi xamee ñooy ay doomam ci wàllu diine ndax loolu ko yàlla yónni ndax mooy yonente axiru zaman noo tax mu ne rasulullahi wa xaatimu nabiyina ki nga xam ne moo tëj yonente yi waaye tëjin woo xam ne mooy wane ne li mu indi leneen keneen dara ko du fi indi leneen lu fi féete kaw li mu fi indi ndax loolu mooy dajale na li yàlla bëggoon li yàlla bu yónni woon yonentam yépp moom la ko jox ci axiru zaman wa kaana allahu na ngeen xam ne yàlla dañul di nekk bi kulli shay lu mënoon aliman xam na ko peeg na ko kon kuy defee santaaneem xam na waaye kuy defee bàyyi ay tereb it xam na yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm uzkurullah na ngeen di bakk yàlla di ko tudd zikran kasiran di ko tudd lu bare wa sabbihuhu deneen ko màggal bukratan ci suba wa asilan ak ngoon ndax mooy buur boo xam ne lazi yusalli dana julli alayhim ci yéen yàlla nag noo jullee ci yéen mooy da leen di yërmandeem lay sotti ci yéen waaw taraaga bi def yonente bi salaa salaam wëlbati na ko defal ko it jullit yi ndax moo ne inna allahu malaikatu yusalluna ala nabi waaw la jiituut kon nag bu ñëwee ne yàlla mi nga xam yusalli dina julli aleykum ci yéen mooy yërmandeem ji lay sotti ci jullit ñi wa malaikatuhu ñoom itam dinañu julli ci jullit ñi ci naka yow dañ jamono ju ne ñu ngi sàkku njéggal yàlla ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla lu tax mu def loolu wala li yuxrijakum ngir mu génne leen ci yërmandeem jooju muy sotti ci yéen génne leen min zulumaati ci lëndëm ak kéefër waaye ila nuuri jëm leen ci leeru ngëm yàlla gi nga xam ne moo mu la bëgg ci yéen wa kaana dañul di nekk moom sunu boroom bil muminina ci ñi nga xam ne gëm nañu ko rahiman di ànd ak ñoom ci yërmandeem ji tahiyatuhum sunu boroom ne bés a ngi ñëw ci bés yi seen nuyoo ba ñu leen di teeroo ci àjjana
yawma yalqawnahu jamono ba nga xam ne woo na leen ba ñu ñëw mu war leen a fay moom sunu boroom lan lay wax ak ñoom salaamun waaw salaamun loolu day jàmm ji nga xam ne mooy bi ma leen doon séentoo mooy àjjana kaay leen ak si ngeen ci te malaaka yi teeroo ko loolu te it wa adda la waajal na leen lahum ñe leen ajran kariman muy pay gu mag a mag a mag boo xam ne xeetu taraanga gune di nga ko fa gis àjjana yaa ayyuhan nabi yow yonent bi inna man yàlla arsalnaaka yónni naa la shaahidan ngay seede it ne yow fi ma la yónni woon jotal nga amul kenn ku jotul ci yónnent ba la yónni woon wa mubashiran ngay bégale it ñi nga xam ne dëggal nañu la bu ëllëgee ne àjjana mu ngi leen di xaar waaye wa naziran ngay xuppe ñi nga xam ne dañu la weddi te bu ëllëgee kër ak bugal ga ñu jëm waaye wa daa'iyan ngay woote ilallahi jëm ci yàlla ngir topp rek sunu borom ci léppam bi iznihi te loolu moom moo la ko sant waaye loolu rek yemuma foofu waaye def naa la it wa siraajan ngay ab lamp boo xam ne mu niiran ngay leeral ndax yonent yàlla Muhammad li yàlla def ci moom ci pas-pas bi nga xam ne benn féete ko kaw jikko yi tedd yi mu yore ay jëfam ni mu mel ci ak rafetal loolu moo war ne moo tax mu nekk ab lamp buy leeral waaye bashir na nga bégal almuminine way gëm ñi bi anna lahum ba ëllëgee ñeel na leen min allahi tukkee ci seen borom fadlan taraanga joo xam ne kabiran bu màgg màggate mooy ajjana wala tutix bul topp alkaafirina yéefar yi wal munafiqiina ak nafiqa yi wada na nga bàyyi azahum bul bi maanaa da azahum bul duñu dañ di la lor ndax oote bi ngay oote ak li ngay ŋàññe seen yàlla ak li nga leen di bëgg génn ci lëndëm jëme leen ñoom duñu ko bëgg moo tax walla wu ne walla façon bu ne jóg nañu ko pour lor la di la metital ak ñi nga àndal waaye bu boobaa yow taxawal fi nga taxaw rek te bàyyi leen ak seen ŋàññ bu leen topp ci seen melo yu bon yooyu waaye wa tawakkal na nga wéeru alallahi ci yàlla na nga xam ne it wa kafa billahi boo wéeru seet suñu borom yàlla doy na la ndaar wakiilan ndaar lay bi nga xam ne yàgg-yàgg di nga am ndam ci ñi nga xam ñoo lay weddi yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm iza nakaxtum su fekkee ne dogal na ngeen takk ay soxna yoo xam ne moominaati ba yàgg sëy boobu antuwul summa tallaqtumuhunna ngeen fase leen ngir am lu ñàkk déggoo min qablu lu jiitu an tamasuhum waaye bi ngeen leen di fase dafa fekk àndu leen ak ñii ngeen takk te loolu ay maanaam takk jigéen diggante bi mu laata ànd ak moom ñu tàggoo ndax am na lu tax booba yàlla nee na fa ma lakum déet di ñeel yéen góor ñooñu alayhinna ci jigéen ñooñu ngeen fase min iddatin ñu am ñuy xaar seen ab idda waaw jigéen joo takk fase ka te booba àndoog moom du jël idda su ko neexoon ci bés ba su gisee am ku ko takk jakk ko ci saasa waaw min iddatin ta'tadunaha bu booba nag li rafet te loolu amee na loolu te jigéen xañ ne ki dañum kersa waaye am na loo ko war a sagale bi maanaam fa matti'uhunna na ngeen leen am neexal bu ngeen leen jox alal jàll taraanga yoo xam ne na ngeen leen koy jox pour dàmpaay waaye wa sarrihuhunna bu ngeen leen di fase it ci anam boobu fase boo xam ne ak tàggalikoo boo xam ne saraaxan jamilan dafay sutur lay doon ak jekk yaa ayyuhan nabi yow yonent bi ana man yàlla ahlal na laka dagal na la azwaajaka say soxna lati yi nga xam ne aatayta jox nga leen ujurahunna seen ak càng waaw jigéen joo xam ne bëgg ko rek yoo xam ne am nam ngeen xamem te fa takkal te boo ko joxee cag dagan na la ak yéen wa ma malakat yaminu ko jigéen ñi nga xam ne it ay taara lañu su la neexee jël leen ngay ànd ak ñoom ci sëy loolu dara ne ko ci yàlla dagal na la ko wa banaati ammika am na yeneen jigéen yoo xam ne soo leen bëggee takk leen mooy sa jigéen ñi nga xam ne sa baay tëx waaw ku bokk ak sa baay benn baay wala baay wala jigéen ñi banaati ammatika wala jigéen ñi nga xam ne say bàjjan la ñoo ko jur wa banaati xaalika wala jigéen ñi nga xam ne sa ndijaay leen jur
wa banaati xaalaatika wala jigéen ñi nga xam ne sa tànt moo la jëw ñooña nag allaati xaajarna maaka bu fekkee ne ñooña ba ngay gàddaay dañoo am ñu jigéen ñooñu an fekk si la nekkuñu di yéefa toog booba du la dagan ndax kéefar waaye bu fekkee ne dañoo dagan dawale seen diine bu ñëwee te ñu nekkoon sëy te tàggoo ñu dinde sëy booba dagan da nga jël leen loolu am na woon ci jigéen ñooñu ak kan wa imraatan ak beneen jigéen boo xam ne moom it na gëm na yàlla waaye moom ci boppam jigéen ñooñu in wahabat nafsaha moom moo tànn choisir seet la ba nga doy ko mu ne la yaa rasulillahi kat dama laa jox sama bopp kooku dagan na la ba tey dañu la ne bii in araada su fekkee na nangu na annabi sallallahu alayhi wasallam an yastankihaha waaw jigéen ji bu ñëwee naka yaa rasulillahi man de kat wéer naa sama buñ ci yow waaye fu muy pour mu wéy mooy yonent bi dana gaan waaw nangul naa la waaye bu ko nangu gàntal ko boobu sëy du taxaw loolu nag xaalisatan la ko yàlla nee na loolu maa la ko defal ndax yooyu da daan am jigéen yoo xam ne du ut ak càng du soog lan day daan ñëw rek nekk yonent bi sa jox naa la sama bopp moo tax mu ne xaalisatan la kooku jagleel la waaye bu doon keneen ku ko def jigéen bu ñëwee da nga koy jox ak càng waaw jox naa la sama bopp moom waaye yow da nga koy jox ak càng yonent bi sallallahu alayhi wasallam du war xaalisan laka min duni al muminina moo tax mu nekk loolu nag dama la ko jagleel muminina amuñu droit boobu bi doon jigéen temps boo ko lifee rek sa war càng da lay war càng nag mën nga ko def mu wàll mu jox génne ko mu baalaat la ko kooku dagan la ko waaw mu baalaat la ko waaye fokk mu génne nga génne ko at alim na xam nañu ma faratna alayhim léegi nag leena maa gën a xam li nga xam ne dogal naa ko ci way gëm ñi li nga xam ne dogal naa ko ci yéen bu bokkul ak yi ma dogal ci yow fi azwaajihim ndax kenn ku ne xam nga nan ngay takk jabar ak nan moo la ci war wa ma malakat aymanuhum ak ñoom itam li ma leen dagal ci kenn ku am taara nan ngay dagal na lu ñoom itam ñu ànd ak ñoom ci sëy ba mu des koo xam ne xañ añ majuus rek ñu génne ñay jaamu ay kii ba deti ay ab jant waaye ñi nga xam ahlul kitaab la dagal na ci ñoom boo amee taara boobu loolu lépp li kay la yakuna ngir lii ma lay jàppandal say mbir li kay la takuna alayka xaraj dama bëgg nga am bañ a am aw tiis ci jigéen ñi bu ñëwee mooy ki nga xamee ki nga moom ci ak jaam te loolu daanaka yàggul ndax moom yi mu amoon yëpp da leen a goreel wala boog jigéen ñi nga xam ne ñëw na may la boppam loolu lépp yàlla nee na ak jàppandal la pour yaatal la pour yooyofal la loo xam ne dama la koy jagleel te du ma ko defal jullit ñi wa kaana nekk na allahu yàlla gafuuran di jéggalaakoon waaye pour jàppandal say mbir ndax rahiman ku am yërmande la ci lii muy doxalante yow yàlla nee na amaana it beneen dina am ci sa soxna yi nga xam ñu ngi sa biir kër léeg-léeg tuur ji ngay bàyyi man tashaa'u kusur minhunna waaw te loolu mooy ñi màgget moo amoon loolu jamono jooju ci ñi nga xam ne dem nañu ba si âge bu ñuy topp mu bàyyi leen fa rek noonu te du leen jox ak nuwutati ay waaw moo tax mu la su la neexee am na ci ñoo xam man nga dem ba yàgg bàyyi leen du leen jox ak pay waaye su la neexee wa tuubi ilayka man tashaa soo demee ba mu neex la nga jël ab ay jox beneen biit wa man ibtaghayta wala koo xam ne demoon na ba nga bàyyi ko àndatoog moom waaye nga dem ba yàgg nga bëggaat su la neexee nga joxaat ko pay wa man ibtaghayta mimman azalta koo xam ne da nga ko bàyyi woon joxoot ko cër amoon na jigéen ñi ñu bari ñoo xam ne ci màgget dañoo dem ba du âge boo xam ne dëgg-dëgg ñoom su ko defee ñoom sax ñoo ci sàkkoon gënoon a bëgg loolu xemam loolu pour yombalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko yooyu yëpp bu ko la ci neex am nga waaw ay yit su la neexee nga facilité na ko it ay yi pour moo ñu respect ku mu ci neex rek ànd ak moom waaw yooyu yëpp pour jàppandal ko moo tax mu ne fala juna alayka zalika ci loolu ci pour tànnal la ki nga xam ne naan ki moo aye wala keneen moo aye yooyu yëpp ak jàppandal la ko yonent bi sax ak yaatal ci moom waaye ni mu ko yaatale foofu la ko xatale feneen loo xam ne it yaatal na ko jullit yi mooy jigéen ñi ku mu ci fase wala ku ci dee yonente ba mu kenn droit indiwaat benn jigéen lim boobu si lay ñëw ba kenn muy def dañuy lim di wàññeeku te du am jigéen am droit takkaat beneen di ci yokk bu dee yow nag jullit bi yow saa yoo amee jabar boo ko tàggoo wala mu dee nga andiwaat keneen loolu moom waaye yonent bi kooku dañ ko limité woon
masul ñi mu mosu mujj jur neuf yi ba ñi mu de génne àdduna amul kenn ku mu ci tolliwaat waaw ndax yàlla moom moo tax mu nekk loolu mooy zalika aqrabu tanna mooy ba tey pour rek wane ne pour li nga xam ne ñàkk jox ay ñenn wala bokk séddale gi mu joxe ay yoo xam ne ku ci nekk boo xëyee ki mu war a ay mu ay ci moom yooyu yëpp ak jàppandal ko yonent la yàlla dafa doon pour rek wan la yonent ñoom itam ñu bëggam ne kii day royukaay boo xam ne day yonent bi sallallahu alayhi wasallam dayoom loo xam ne teg na ko fu mu tegul kenn ñoom itam jigéen ñi it nangu loolu moo tax mu ne dalika aqrabu an taqra wa ayunina pour ñu gën a mën a dal ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ a bel ni yeneen jigéen ñi te it wala yaxzirna du ñu am njàqare ci nu muy ay loo nu mu ko soobee moom sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam te it wa yardayna dañuy am nangute ci seen xol loolu bi ma aataytahunna lu mu leen jox it ci wàllu li nga xam ne moom la ñuy soxla ci wàllu jigéen ak jëkkëram ci li mooy ay ak leneen lu mel ni moom it dañu koy nangu na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe wallahu yaalamu na ngeen xam ne yéen jigéen ñooñu nag nii ma bëggee ngeen doxale ko yonent bi te it ma jox ko yàlla xam na li nekk ci seen xol ku wéyal ay santaane yàlla xam na ko ci yéen ku wéyul ku defal loolu xam na ko pour war leen ne bu ngeen nekk seen néeg it di def leneen lu waroog li mu bëgg ci seen digganteeg moom it xam naa wallahu yaalamu ma fi qulubikum li nekk ci seen xol wa kaana dañul di nekk moom sunu borom aliman di xam mbiri jaamam yi waaye xaliman di aji lewet ndax du gaaw ay santaan ay mbugalam di ko wàcc ci ñoom donte dañuy juum lil xaq ba ñu waxee ñi nga xam ne ñoom it ñooy weddi ñu li wax alquran bi nga xam ne mooy dëgg te ñu ko weddi ko lamma jaahum bu mu leen dikke in hada illa sihrun alquran ji ak njibar la Muhammad daa sos waaye alquran ji ak njibar la loolu la ñu waxoon wa ma aataynahum te dikke mu leen min kutubin téere yoo xam ne yatrusul amuñu woon benn téere bu ñuy jàng boo xam ne day wane ne suñuy sukkandiku ba weddi Muhammad bi wa ma arsalna ilayhim qablaka te mosuma yónni yonente ci ñoom min nazir boo xam ne dolewaat kon ñoom waroon nañoo am tegtal war a am xel xam ne bi nga ñëwee te judd ci ñoom yaroo ci ñoom te mosuñu laa gis lenn lu waroog lii dëgg waroon nañoo xam ne yow doo leen sosal waaye wa kazzaba weddina alladina min qablihum ne la wër ne nii ñu la weddee ñoom màkk ña ma yónni woon ay yonent jiitu it noonu la ñu weddi woon sama yonent wa ma balagu te la nga xam ne xamuñu woon jotuñu woon ma'shara ma ataynahum am doole ja ñama bi maanaam ña ma yónni woon ay yonent ci biir doole ji ñu amoon alal ji ñu amoon yéen waa Màkka amu leen ko waaw waaye nag ànd ak loolu lépp li ma leen yox musal leen tuuti ngeen di weddi fa kazzabu ñu weddi rusul yi samay ndaw fa kayfa kaana nakiri ñooñu ba ñu weddee ma àllak leen ñoom ñëpp xul wax leen ne innama aizukum man mi Muhammad kon dama leen di bàyyiloo xel di leen waar di leen xuppe pour ngeen bàyyi xel ci li nga xam ne jiitu woon na te waaye lan an taqumu lillahi ma ngeen bëgg a taxaw rek ngir jaamu seen borom di baajal bés boo xam du jaas yàlla ma innama aizukum bi wahidatin benn an taqumu lillahi ngeen wéetal yàlla jaamu ko ngir moom dong nga xam ne moo jaru jaamu moo xam mas na ñaar wa furada wala benn kenn bu ngeen wéetee ngeen ñaar di xar taataatal di seet seen xel ak seen yi ngeen xam ne kii li ma leen digal ngeen jaamu ko moo yeyoo jaamu kenn ku ne boo delloo sa boppam su ma tafakkaru su fekkee de am ngeen xel mu ngeen taataan ngeen war a mën a taataan xel xam ne lii bu ngeen xalaatee Muhammad fi mu jaar ba ñëw ba fi mu yootee ci ñeent fukki at ku ci nekk boo toppee ba seetantal di ngeen xam ne Muhammad bi li mu wax dëgg moo tax kon bu boobu su ma tatafakkaru ma bi saahibukum kii ngeen naan ab jibar la kon di ngeen xam ne ak jibar ne ku ci moom jinne yi jàpp ko ndax Muhammad mosu la wax lu am lu waroog li mu daan jëf waaw bu ngeen tudde woon ko sadiq amin kon moom jinne jàpp ko waaye in huwa nekkul lu moom ila nazirun maa ko yónni pour mu xëppi leen waar leen la ko ñee leen bayna yeday azabin ba ngeen xam ne am na lu nekk seen kanam su ngeen ci saxee mooy weddi gi mbugal a ngeen di xaar buy tar
qul wax leen ma asalukum te it li ma leen di xuppee li ma di waar bu leen defee ne dama leen ciy laaj ak pay déedéet ma asalukum min ajrin fa huwa lakum déedéet man li ma leen di bëgg mooy ngeen a mucc ndax in ajriya sama pay nekkul illa ala allahi maa ngi ko wér ci yàlla moom mooy fay wa huwa moom ala kulli shay'in shahidun te mu ngi ne jàkk ci li may oote waaye mu ngi ne jàkk ci yéen ci seen ak weddi kenn mu du ko ump ci leen kul wax leen ne inna rabbi sama borom day na ngeen xam ne yaxsifu bil xaq dëggam gi mooy fexe moom ci boppam moo ko yoral boppam te it mooy dëggam googu mooy sax waaw mooy sax loo ngeen li nga weddi dëggam gi moom moo ko yore te moo koy saxal ba ila yawmi qiyam te mooy buur boobu àllaamul xuyubi moo xam kump li ñëwagul waaye du yéen xul wax leen ne ja al xaq lii ma leen di yoon lii ma indi nag mooy islaam gi dëgg mooy ji diine dëgg te moom moo ko jox wa ma yubdiwu al batil na ngeen xam ne ak kéefër lu mën a lu muy yàgg neen rek lay doon wa ma yubdiwu al batil lu mu yàgg kéefër dina fi ne de waaye li ngeen bëgg ci kéefër pour mu sax te ba not dëgg du am ndax wa ma yuidu sunu borom nee na man lépp loo xam ne ak kéefër la bu ma koy fii jëlee day mel ni ma su fee nekk te dëgg yàlla gi nga fee dafay nekk pour toujours te mësula di nekk dëgg di féete kaw xul nag in dalaltu su fekkee ne yéen da ngeen defe dama réer dama gëlëm ba li may wax ne du dëgg fa innama adillu ala nafsi sama bopp lay nax di ngeen defee ne yéen nag yéenay nax seen bopp te fekkee ne man ngeen yaakaar ne man maay naxaate ma réer bay gëlëmaate te fekk yéen a réer waaye su fekkoon ne sax damay réer dama li ma di doo dëggal du dëgg kon dafa mel ni man ma gëlëmal sama bopp te it mbir mi ci man lay xëpp ba léegi man la koy laaj yàlla na ngeen xam ne in ihtadaytu fii lii ma yor fa ima yuuxa ila rabbi day mbir moo xam ne du jàgg nag man maa ko indil sama coobare sama bopp waaye yàlla ma ko jox ma digal sant ma ko pour ma jotal leen ko ndax booy buur boo xam ne innahu samiun dégg na nag xam na li ne man jotal na waaye qaribun ku jige la te it mu ngi ne jàkk ci ñun is fazi'u na nga xam ne bés bi nga xam ne nag dinañu ne jàkk ci bés bi ñu doon weddi mooy yomal xiyam booba da ngay gis ne bu booba la ñu doon dinañu bëgg a del si àdduna dootuñu ko mën moo tax is fasiu ba ñu ne jàkk ci àllaaxira ne bés maa ngi nii bés bi leen yendoo de fala fawta booba de kenn du am bu looy mën a def ba delluwaat ci àdduna wala la yàlla xaaroo ca bés booba mu nga dajoo ak moom la lu dul moom mooy mbugal moom bu booba nag wa uxizu min makanin qarib ñu leen nuus ci seen bàmmeel ya génn leen ca yóbbu leen fa nga xam ne fa la leen yàlla doon tëkku booba nag boo ko gisee réccul mooy am mooy da nga naan salit ne wa amanna bihi nga daan gëm naa alxuraan gëm naa Muhammad waaw wa anna lahumul tanawushu waaw yow nga ñëw ba fii naan da nga gëm naa Muhammad te fa mu nekkoon ci àlla gën àdduna le woo nga bañ ca at yu bëree bëri nga ñëw ba foo xam ne mooy dëgg mu ne déedéet wa anna tanawushu ndax foofu gëm yàlla dana fa jëriñ déedéet min makaanin bi aydin ndax boobu sori nga àdduna waaye àllaaxira nga teg te àllaaxira nag ba nga nekkee àdduna nga sori woon lool àllaaxira nga bañ kañ topp sa bànneex ba bés bi ñëw nga bëgg nag sori àdduna jige àllaaxira nga bëgg nag ne la da àllaaxira mooy nga dabu ko ci àdduna ci diggante boobu waxat kafaru te booba weddi nañu bihi ca Muhammad wala bihi ca alquran min qablu kon fekk bay mbuus bi maanaam sa ngëm ya dootu la fa jënd ngëm yàlla fa muy jënd doomu aadama mooy lu jiitu ba nga laataa dee yàlla ne nag booy nga xamee dogal bi ñëw na ñu gis la ñu doon weddi wayux safuna ñu sànni leen xalab leen ñu sànni li nga xam ne moo doon dëgg te mooy lan jombaleen seen départ ne war nañoo gëm àllaaxira gi dul dëgg waaw mooy bi maanaam nga gëm kump mooy ab jullit ngay def waaye yow nga weddi ne kumpa goo amul mooy àllaaxira wa yaxtafuna bil ghaybi makinin baidin nga yaakaar ne loolu amul ay nax la ba bés mu ñëw wa xiila baynahum waaye ba àpp bi ñëwee
yàlla dox seen diggante ak àdduna wa ma yashtahuuna ak lépp la taxoon ñuy weddi mooy taraanga ja ak kéemaani taraanga àdduna ak bukura gi ñu yoroon ak lépp lu ñu yoroon ak soxna ya ba tax léelu nga weddi Muhammad waaye tey jii ñu ne la yàlla nee na kama fu'ila bi ashyahim ni ma alaga woon seeni kilifa bu jëkk ca yéefar ya bee dee bette leen muy ni tey min qabl innahum kaanu fi shakkin lii ngeen doon weddi am ci sikki sàkku bésu àllaaxira ngi ne yàlla mi indi yàlla noonu yàlla bi ni ba loolu nga xam ne dal na yéefar yooyu duñu dal ba sunu ngëm yàlla saxal ko ba bés biy ñëw ñu ànd ak moom way gëm yu góor yi seeni soxna ak seeni doom yut nii na suñuy génnati nanu fexe ba muur alayhin na ci ñoom min jëlaabi ba na sol solin bi maanaam sol solin wu yiw sol mu jot waaw nañu fexe ba sol lu yiw zalika day sol lu yiw day at na moo gën a jige an yu araf na ba ñu xàmmee ràññee ci ñoom loo xam ne tegginawul ci seenu yaram waaw ñu gis loo ñu tàggawul muy ñu gis loo xamee yàlla da ko digle nga umuur ko demuruloo ko loolu fa la yusey na ndax loolu boo ko defee dafa mel ni yaa ngi lor fa la yusey na bu ñu lor mukk ñi nga xam ne ay góor lañu ci lan muy fësal sa taar ci anam boo xam ne day indi fitna wa kaana nakon allahu yàlla gafuuran di jéggal kon ku ko doon def bàyyi ka dana la jéggal waaw ba maanaam ginnaaw loolu mu ne ku doon def loolu te nga ginnaaw nga bàyyi ka di sol su lu yu bay génn yàlla nee na dootuma la toppe loola ndax buur la boo xam ne xarihaman bu am yërmande ci ay jaamum la in lam yantahi nag su fekkee ne bàyyiwul al munafiquuna nafiqi walladina ñi nga xam ne fi qulubihim nekk na ci seen xol ya maradun feebar boo xam ne mooy lu fu leen fekk rek ñu ngi ne seew gis lu ayibal ab diine gàkkal diine wala loo xam ne dana taachal islam ci jullit yi waaw ñoom di lañu mooy naafeqay toujours loolu moo doon pour rek gàcceel jullit ñi wala xeex islam wal murjifuuna am na ñoo mbooloo ma xamee fil Madina ñu nekkoon ci Madina nag foo leen fekk loolu ñooy ñu ngi siiw ci surtout jigéen ñi dañu génn ñu ne dañu doon am na ñoo xam ne dañuy génn bu guddee fu ñu gis jigéen rek sàpp ko guddi waaw suñu ko sàkkoo mu nangu ñu def bu lefi ne nag bu lefi ne ñu fitnaal ko wala ñu teg ci deram lu bon ngi sosol ko ñu ñëpp yàlla nee na lanugriyannaka ñu mel bon ñii nag nga xam ne yàq rek la ñuy def ci kaw suuf muy naafeq yooyu di gàkkal derub jullit ñi góor ñi wala jigéen ñi lanugriyannaka danaa la jox dooleel ci ñoom danaa la dooleel ci ñoom ba nga xam ne di nga leen mën a not ba ñu wala nga génn leen te doo am jafe-jafe ci ñoom bu boobaa nag su ma la yu jaawiru na koo leen génnee dootuñu la dellu di dëkk ak yow sax ci fenn gox ndax ñooñu yellootul ñuy dëkk ak ñu jigéen ak yow ndax ñu bon lañu su ma la yu jaawiru na ko may naa la sañ-sañ boobu nga génn leen fiiha ca Medina illa qalilan xanaa lu ñëw ñoo xam ne xañ na ñu néew ñu nga fa nekkoon te ñooñu mal'uniina dañu leen rëbboon sol leen gën yàlla am na ñoo xam ne ñu fa nekkoon mënuñu génn waaw ñooñu nga xam ne ay naafeq la ñu woon ba noppi làqu ndax yàlla bëggul woon di leen weer waaye ñooñu ak ña nga xam ne doonuñu fis di yàq derab jullit ñi ay nama suxi foo leen fekk na nga leen fa uxidu na nga leen jàpp wa qutilu nañu leen rey taqtilan rey goo xam ne dana dëppoog na nga xam ne mooy seen ay jëf yu bon yooyu nga xam ne waaw ak seen melokaan ak xeex ñuy xeex diine loolu du loo xam ne nag sañ-sañ bi ma la jox nag nga xam ne loolu am may naa la ko te mayul ma ko ji njaal benn ga du lu bees ndax loolu sunnatullahi loolu laa daan dogal di ànd ak fi lazina ci yonent yi nga xam jiitu xalaw ji may nañu min xablu li jiitu waaw doon naa leen jox sañ-sañ ñi leen di noonu wala di yàq derab ñii leen gëm ñu ànd ak ñoom di xeex ak ñoom walan tajida doo fekk mukk li sunnatillahi li yàlla dogal ñu koy dogal tabdilan ñu koy soppi di ko di fi andi beneen dogalin boo xam ne boo wala li mu bëgg yasalu ko dina la laaj naasu nit ña ani saati kañ la yowmal qiyaam gi ngay wax kañ la qul wax leen ne innama ilmuha xam-xamab yowmal qiyaam de ak bés pénc loolu indallahi yàlla dong moo ko xam wa ma yudrik amaana nit nag laalla saata bés penc bii ngeen di laaj amaana day takunu nekk na
qariban jige lool yéen a ngi koy laaj amaana it jige na lool inna allaha na ngeen xam ne yàlla la ana rëbb na alkaafiriina ñii nga xam ne dañuy weddi di yéefar tey wa adda waajal na lahum ñeel leen kër goo xam ne sairan day takk te it xaalidiina dañuy fay sax dak fiha ci safara sooso abadan faw tey bu boobaa it laa yajiduuna du nu fekk mukk waliyan kenn ku mën a leen génne ci safara sooso wala nasiran wala ku leen di mën a fegal safara waaw ba duñu fa dugg yow ma bés boobu day tuqallabu bu ñu leen fay dugal ci safara tuqallabu dañu leen di jiital sëpp wujuhahum seen kanam ya dañu leen sëpp finnaari ci safara juutal leen rek sànni leen bu boobaa yaquluuna ñu ngay wax ñoom yéefar yooyu ay yàllaytana ay yàllante koon ataana allah ba ñu nekk ci àdduna ju topp yonante bi lii day ndekete ñàkk topp mënu indi lii wa ataana rasula ba ñu toppoon yàlla ak topp ab yonentam yàllante koon nu am loola waaye rëccu la koo xam ne fekk yow jëf way waxaalu ñu ngay wax rabbana yow sunu borom inna naka nun ataana ay waay dañu nekkee àdduna ndekete danoo toppoon saadatana sunuy kilifa yii ndekete yoo ñu yaakaaroon ne ñoom la ñu nekk dëgg ndekete yoo ñoom ñooñu yóbbe lii tey wakku bara ana mooy suñuy màgg kilifa yu màgg yi waaw suñuy sang ak kii suñuy kilifa ñoom ñépp ba lii tey fa adalluna noonu sànk ba nu weddi sab yonent fa adalluna sabila ndekete yoonu Muhammad moo doon yoonu dëgg waaye ndekete yoon wi ñun ñooy yoonu seytaane rabbana yow sunu borom nun de kon fii nu nekk ak ñoom ñu ngi nii noox ñoom ñu ngi ci biir safara dama bëgg nag aatihim jox leen di afay ni fulal seen mbugal bi nga mbugal ful ko bu ëpp li nga ñuy lakk waaw aatihim di afay ni min al azabi kon ñoom nañu am lu ëpp li ñu def di ku nekk xam ne safara moom benn melokaan la benn tàngaay wi la waaye nag sunu borom moom ak mbaaxam ak yërmandeem ak dooleem ji muy jox jullit ñi nga xam ne taraangay àllaaxira ajjana amul yemuwaay moom xeetu taraangay dafa ñoom bu dee safara nag benn mbugal la wenn tàngaay la waaw moo tax wala yàlla nee na ba mu leen dugalee ñu nga naan yàlla nga mbugal ñii ñaari yoon te it wala anhum yàlla nga leen rëbb ñaari yoon la'nan kasiiran la nga leen di rëbb rek waaw rëbbam yàlla de moom amatul loolu jaratukaa ñaan foofu ndax foofa rëbbam mi gën a yées ci rab yàlla bu lay sori yërmandeem da ngay xam ne safaan ba la te safaan ba rek ko fa ne mooy safara waaye nag comme yem amuñu pexe ñoom la jëppi nañu ñii leen yóbbe loola mënuñoo lu dul ñu naan yàlla na nga mbugal sunu gaay ñi ñaari yoon ndax ñooñu réeral yaa ayyuhal ladina amanu na ngeen yéen ñi nga xam ne gëm ngeen laa takunu fexe leen boobu leen nekk que les yi nga xam ne azaw danoo loroon Moussa waaw Makka la doo ni ñu daan ñàkk teggin yonent bi wala di ko xas wala yonent lu bari ci façon bu ne def nañu ko ba bii sax bi sabab bi ñu wax tax mooy wax ndax yonent bi dafa doon àtte benn séddale benn taraanga ju mën a séddale am ku ñëw naka manduwuloo ni nga séddale noonu moo tax yàlla naka yéen a ñàkki teggin bàyyi leen di wax ak yonent bi façon boo xam ne ni waa Moussa defoon ndax Moussa dafa am gars yoo xam ne si bani Israël bu ñu daan sangu mbooloo la ñu daan sangu dañuy dem ci géej ñoom ñëpp di yar mu neen ba mu des Moussa ñu nekk nag Moussa lu tax yow doo sangook ñoon yow mii du moom ne da nga am feebaru bi nëbb waaw loolu la ñu ko tuumaal ba ñëpp siiw doon na Moussa nee na ak suufam daa am nu mu mel moo tax bëggu la sangook ñoon léegi nag mu dem di sangu moom donc teg ay yéreem nee na xeer wa du yóbbu yéreem mu koy dax muy dax fa mu koy dax fa xeer way dem fa mbooloo ma nekk nag ñu gis ko gisuñu te leen benn ayib yàlla pour wan la ne yàlla nee na loolu tax mu ne bañu bu yéen xeetu yonent bi sax bu leen di ŋàññe yonent bu deen ki ayibal yonent bi wala ngeen koy lor ci ay ñàkk teggin ni Moussa ay gaayam nekkoon yàlla day nee na fa barra'ahu ba ñu ko tuumaale ne Moussa mi dafa feebar fa barra'ahu la seetal na ko Allahu yàlla mimma qaalu la ñu ko waxoon te loolu mooy jaarale ko ci xeer woowu kon sunu borom moom buy seetal ab jaamam ci anam boo xam ne day yéeme waaw de ku nekk am aw xeer moos bu demee ba yor sa yére di daw nga koy topp waaw
ay yàlla moom sunu borom wan na dalaan moo ko seetal ba li ñu waxoon xam nañ amul kon yonent bi salaam ni ñu ko mu tuumaal nañu ko jibar ne bu buxaaba la lépp lu bari boo xamee ne bii te yàlla seetal na ko wan na ni yéen di ngeen doon wax lépp fenn la yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam da ngeen a gëm ittaqullaha ragal leen yàlla wa qulu te ngeen di sax di wax qawlan ay wax yoo xam ne sadiidan di jub fu ngeen ne ko den di wax lu dëgg lu jub te wax jub mooy lan waxu ju yiw rek yuslih bu ngeen saxee ci wax ju jub ak wax ju yiw yuslih dana yéwénal lakum ñeen leen amalukum seen jëf ya nungul leen ko lu ngeen def dana leen ko nungul wa yaxfir lakum dana leen jéggal lépp lu ngeen ko tooñoon waaw yaxfir lakum zunubakum seeni rëcc wa man yuti allaha ku topp yàlla wa rasuluhu ak ndawam li faqad faaza kooku de mucc na raw na fawzan ak mucc koo xam ne aziman bu mag inna man yàlla arad na gaaraloon na al amaanata lii ma leen jox ndénkaane yii mooy li nga xam ne teg naa ko ci seenu loos mooy julli juróom ak koor geek lépp li nga xam ne jaamu yàlla la bi ma laataa jox doomu aadama man mii yéen ñi ñan laa ko jël jox leen ko pour ñu gàddugal ma mooy ala samawati asamaan laa ñëw ne leen kaay leen dama samay santaane ndax man ko wal ardu suuf yooyu suuf ndax man ko wal jibaal montagne yi ndax man ngeen a gàddu lii mi nga xam ne bëgg naa leen ko jox ñu ne déedéet fa abay na ñoom ñépp ñu gàntal waaw an yaxmilnaha de yàlla nun kat lii anta nunu ko washfaq na te yii dañoo tiit li ak yi ci ne mënuñu ko responsabilité mënuñu ko gàddu minha yàlla nee na ba gaay la fi ne yonent nee na doomu aadama nga tàll loxo ne yàlla man naa kaa resté wa hamalaha al insaanu yow doomu aadama ne kay yàlla jox ma ko man naa kaa de yàlla nee na ay waaji la yow innahu kaana zaluman yow tooñkat bi yi ba noppi jahulan nga riiri sama dayo ndax xamu leen moom malaaka yi ak kii suuf xam na may kan xam na sama doyo asamaan xam na sama doyo ak montagne waaye yéen da ngeen ree sama doyo ba noppi nangoo gàddu responsabilité waaye ndok jox naa leen ko boobaa nag la yow azibo yàlla nee na ku jël samay responsabilité te defoo ko na mu ware yow azibo na mbugal de mbugal la fee de mbugal moom nag ñi ci jiitu mooy nan mu ne benn al munafiqina gaa yi nga xam ne dañoo lifin ba xoolal nga gàtt nu ngoo gàtt responsabilité ba noppi ne ab jullit ne yàlla gëm naa la ba noppi di def safaan ba ci suuf ñu moo tax mu jiitu al munafiqina ñu nafiqa yu góor yi wal munafiqaati ak ñu jigéen ñi wal mushrikina ak ñi may bokkaale wal ci góor ñi wal mushrikaati ak ñi may bokkaale ci jigéen ñi nga xam ne yàlla ñoom ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo ne woon dañuy gàddu yàlla jox nu say santaane nañu ko wéel say tere dañu ko bàyyi xoolal nag ñu melokaan ñoom ñii di ne gëm nañu ciw làmmañ ëmb ak kéefër kële moom nee ne yàlla doo du yow rek nekkoo fii di yàlla waaw baax na yàlla nee na nag maa ngi leen di topp ba ngeen may dajeeg yéen ku ñëw ba dajeeg moom ci bokkaale ma ku ñëw dajeeg moom andig naa feex ma buggal la rek waaye nag ci diggante bi ku ci tuub wa yatuubu allahu yàlla dina jéggal alal muminina ci ñi nga xam ne gëm nañu ci góor ñi wal muminaati wal ak ci góor ñi jigéen ñi koo xam ne sànkoon nga yi santaane yàlla yooyu ba yàgg ci ak jégalu tuub yàlla nee na la jégal wa kaana dañu nekk moom sunu boroom gafuuran di jégalaakoon waaye rahiman di yërëmaakoon suratu Saba bismillahi rahmaani rahim alhamdu xeeti cant lillahi ñel na yàlla mi nga xam ne moom asamaan ak suuf ak li fi nekk lépp te lu fi nekk moo ko def kon kooku yaayoo na ak cant moo yàlla moo naan dañu naan moom rek moo yaayoo ak cant ndax mooy allazi buur bi nga xam ne lahu ñeel na ko maa fi samawaati lu nekk ci biir asamaan moo ko moom moo ko fa def wa maa fil ardi suuf si li fi nekk ci kaw ak biir yépp moo ko fi def walahu alhamdu moom rek mooy ak cant fil axirati alaxira ndax la fa nekk ku fa dem di nga xam ne kii rek mooy san waaw wa huwa mooy buur boo xam ne nag alxakimu ko xereñu lool ci ay jëfam alxakimu ko xereñu lool ci li mu bind waaye alxabiiru ko xam mbir jaamam yi yoo xam ne yaalamu maa yaliju lépp luy dugg fil ardi ci suuf lu mu sori ci biir suuf yàlla xam na ko dara ump ko ndax la fa nekk lépp moo ko fa def waaye wa ma yaxruju minha bu ne yadxulu mooy luy taw buy jóge ci asamaan yàlla xam na ñaati litre la waaw
te ku ko xaymoon donte Sénégal nag ñu météo yi dañuy wax naan temps de taw mooy après rek la de après rek la de xamuñu lépp de yàlla nag moo xam ñaata ceeti litre la doon lépp yàlla xam na waaye bu mu demee wa ma yaxruju minha lay taw la suuf si génne ci meññ ci ay kii nu mu deti gàncax moom dong nga ko xam li doon donte gaa yaa ngi xam nag ay ton li nga fiy jëlee ci tamaate ak la fi waaye nag la fa ndax pesé nga tamaate ga garab ga xob ya lépp yàlla nee na maa ko xam amul leen lu muy ñax ba ñax ma yi sax xam naa ñax yi ñaata lañ ndax maa ko saxal wa ma yanzilu min asamaa'i ndox mi tooj yépp wa ma yaxruju ak liy delluwaat ci kaw asamaan waaw asamaan si seeni jëf maanaam liy wàcc ci yërmande yàlla moo ko xam ndax mooma pour jaamam wërsëg yi wala li yéeg suñuy jëf yi nga xam ne tuyaaba yi yéeg dépp yàlla neen du ma jëwaatle leen ñun ñi li ñuy jaamu yàlla yépp di yéeg ci kaw waaw sunu borom nee na kenn du ma jowaat li jëfi kenn wa huwa rahimu mooy booy yërmandem ci jaamam yi nga xam ne nangul nañu ko alxafuru kiy jéggal ñi nga xam ne dañuy tuub wa qaala wax na alladina ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi la taatina saatu yow daal Muhammad da nga nuy gëlëmal rek waaye li ngi ñuy wax yépp du am naan yomal xiyaam am na ko mënu ko te bés boo xam nañu ne amul xul wax leen ne ñoo ñuy weddi ne saa amul bala axa kay wa rabbi maa ngi wat ci sama borom ne la taatiyannahum bés boobu dina ñëw ku koy indi mu ne aalimul xayb bi ki nga xam ne moo xam kom ëllëg ak lay xewi ëllëg laa yaxzubu kenn du rëcc anhu ci moom misqaalu lennat loo xam ne lu mu tuuti tuuti zarratin ci li gën a tuuti ci peppu suuf wala peppu ci li ñu ko mën a xayma muy poussière yàlla nee na xanaa xamoo ne loolu lépp danañu ko daje dinaa la ko dajaleel ñu posé la ko ci sa basul ba moo xam fi samawaati ci asamaan la poussière bi naaw wala fil ardi wala nekk ci biir suuf ci pepp amul lenn loo xam ne yàlla umpanale ko waaye wala dem na sax ba ne wala asxaru bu fekkee ne lu gën a tuuti loo xam ne seen bët mënu ko ak ndax gis nga am na loo xam ne suñu bët yi mënu ko gis waaye dañuy jël benn appareil boo xam ne dañ koy teg ngay gis poussière bi naaw ci kaw suuf ci sama jaww ji wala asxaru mazalika mu ne lu gën a néew loolu xam naa ko ci seeni jëf danaa leen ko dajale wala akbar wala lu ngeen di yéem lu mu bari danaa leen ko ndax may buur boo xam ne du ma xeeb du ma yéem lu lépp nag illa fi kitaabin mubinin maa ngi leen ko dajaleel ca lawhul mahfuz bu ëllëgee li yajziya ngir mu fay moom sunu borom allazina ñi nga xam ne amanu dañoo gëmoon wa amilu toon jëf asalihaatu lu baax ulaika ñooña de bu ëllëgee lahum ñeel na leen maghfiratun ak njéggal boo xam ne ci seen bakkaar ba du ñu ñëwee benn bakkaar set wicc waaye wa rizqin karimin ma teeroo leen àjjana allazina ñi nga xam ne nag saaw daanañu doon nuur di nuur rek ci ay neen def lu bon rek ak weddi waaw saaw fi ayatina fu ñu mësane alxuraan te la xuraan ñu weddi naan li ay neen la ay léeb la yàlla nee na ñooñu mu ajizina ñu ngi waxuma la sax ñuy weddi rek yam ca waaye mu ajizina ñuy fexe lu ñu gën mën a bind bana ay contradiction nekk ci alxuraan wala ñu ne li alxuraan xool li wax de amul waaw diingat loo xam ne fexe ba lottal yonent bi salaa sam ci ay li nga xam ne indi na ko ci alxuraan waaye yàlla nee na boobaak léegi gisaguñu lenn lu ñu mën a ayibal ci alxuraan ci matadi ak manqué ak lóob ci wax lott nañu waaye yàlla nee na man maay buur boo xam ne lu ma wax moo am waaye lu ma jëf it moom mooy wér ulaika ñooña day ñuy def loolu la di weddi aka tuuma aka sosal lahum ñeel na leen azabun mbugal moo xam ne min rijsin ñu yées ci mbàkk yées ci am mbugal li gën a bon ci ay mbugal wala boo gën a metti ci mbugal alimun bu metti bu tar wa yara di nga gis wala yara di nga xam ne uutu joxeef ne leen al ilmu xam-xam te mooy xam-xamu téereb tawraat wala téeru jiitu ku mel ni Abdullah ibn Salaam allazi bi nga xam ne unzila wàcce na kay lay jëm ci yow min rabbika kooko day bi nga xam ne yëggan na déggan alquran ñu koy wax ca saasa la gëm ndax xamoon na ne ci seen téere yi ne yonante axiru zaman a ngi ñëw mooy tax bu mu déggee alquran rek la tuub moo tax mu ne ki nga xam ne utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika mooy alquran huwa moom alxaq
mu saxal ne lii de dëgg la lii ma dégg alxuraan ji mooy dëgg kon kooku ute nag ñi doon wax naan alxuraan ay léeb la yàlla nee na wa yahdi maay gindi ki ku ma soob ila siraatin jëm ci yoon wu nga xam mooy dëgg te kooku mooy ki nga xam ne góorgóorlu na al aziz mooy buur bi nga xam ne it moo féete kaw ñépp ci kàttan ak doole alhamidi mooy ki yeeyoo ak cant wa qaala allah wax na alladina ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi nag ñoom lu ñu wax hal nadullukum ndax yéen du ngeen ñëw yéen waa Makka ñu wan leen ala rajulin koo xam ne te Muhammad la ñu wax yunabbiukum nee na day mën na leen a xamal lu ma leen di xamal nee na iza muziqtum bu fekkee ne dee ngeen ba yi seen yaram yépp ak yax ñu dogat leen kulla mumazzaqin bi maanaam bépp suuf lekk na ba yax yi seey ba wala ba ni yax yi fa wesaaroo waaye yàpp yi moom wesaaroo na ndax suuf lekk na ko nee na kooku de ki wax loolu nee na bu ëllëgee innakum la fi xalqin Yàlla dina leen bindaat boo xam ne jadiidun bu bees kii de mu ne waaw kii de xam nga ne iftara dafa sotal alallahi kadiban yàlla nee na Muhammad bi daal nee na yàlla lii la mel tey di kii yàlla wax ko dara nee na dafa Muhammad dafa sosal yàlla ne dina dekkalaat nit ñi te loolu amul wala sax am bihi jinnatun wala am na ñoo xam ne sax ñu ne Muhammad day ay jinne ka la fi nekk feeñu yàq jël xel mi ko xel mi wayeetul bal li fi ne alladina ñi nga xam ne la yuminu gëmuñu bil axirat ci àllaaxira ne am na kooku boo liggéey day fi azabi ñu ngi dinaa leen dugal ci mbugal moom mu nga xam ne day mbugal mu tar ma ñëwee dina am na te wet wa dalal bee it booba ndax ñoom ñu ngi nekk sori nañu dëgg sori li nga xam ne moom la ñu doon weddi te mooy li nga xam ne mooy àllaaxira afalam yaraw ndax dañoo gisul ila ma bayna aydihim li nekk ci seen kanam wa ma xalfahum ak li nekk ci seen ginnaaw waaw mooy li leen doom yàlla moom toujours la lay wan doomu adama bi yow sam xel boo ko am boo ko tet sentantal ma jox la ay jumtukaay muy bët bi nga xool asamaan ak suuf waaw sam xel nga wayal ci li passé ñi passé ñu lay nettali histoire am nga waa mën a taataal fi nga ëllëg sa ëllëg fi nga jëm waaw li lay xaar te mu dig la tëkku la ci boo ko weddee mu dig la ci it boo ko gëmee waaw loolu lépp yàlla ne ila ma aydihim wa ma xalfahum min as-samaa'i ak lii tukkee ci asamaan ci taw ak lu ban doon wala ard ak suuf yi nga gis ko ci dund na la wër ne ñun yéen lii ngeen weddi lépp su ma see inna sha su ma sooboon léegi man yàlla naxsifu bihim ba ñu ma weddi rek lay xar suuf waaw naxsifu bihim al ard xar suuf dugaleen fa muy seen bàmmeel wala boog aw nusqit alayhim kisafan wala ma doggu asamaan rek ma mbàddeen ko muy seen bàmmeel asamaan si ba la yooyu soo neexoon muy ma defal leen ko waaye ànd ak loolu lépp ñu may weddi ma bàyyi leen fi loolu nag inna zalika lu muy tegtale inna fi zalika nekk na fa lu ayatan kéemaan li kulli abdin ñeel bu jaam boo xam ne mu di mun dina gaaw a dellu ci borom tuub rëccu nda mu weddi woon mu teg fa ëngam yàlla wala xat aatayna joxoon naa daawuda sama jaam boobu di daawuda minna fadlan baax woon naa ko jox ko mu def ko muy yonent bi ma ko ne yonent ma ne ko nag dinaa la jox ay xeeti taraanga yoo xam ne wala ay kéemaan yoo xam ne pour ñi la ma la yónni ci ñoom ñu xam nepp yonente ko mooy lan yaa jibaalu waxoon naa montagne yi ne aw bii dee leen ànda di dellu ànd ak daawuda maahu fu muy dem ngeen ànd la ko yàlla tàggatoo lool lu mu ci bëgg a dagg si la koy dagg te du jëfandikoo lenn ci beneen jumtukaay moo tax mu ne lan naa la ko maaka nooyal saa yu tegee ci loxoom rek day mel ni coton nu mu ko bëggee lemee loolu koy lemee nga xam ne sunu borom rek ay may waaw yéen leen yàlla nee na defal naa yii kéemaan defal naa ko Daawud waaye ma ne ko ba ma ko lee defal tàggatal naa la waññi ci sa loxo waaye anil amal na nga defal saabixaatin ngay def ay yëri yoo xam ne ay jumtukaay yoo xam ne ci waññi pour nga koy jëfandikoo pour ngay doom sunu borom nu nga xam ne jamono jooju lu ñu jëfandikoo ci weeñ mu koy liggéey di ca jël alalam di ñàq bi maanaam mu ciy dund di ci juddal jabaram
waaye wa qaddir ba tey dagan jàppandal naa ko qaddir it fil sardi del weñ yi nga xam ne buba yi weñ yi nga xam ne ci xeex bu ñuy xeex moom la ñu def joxoon naa ko it ak jumtukaay booba wala man-man booba xam-xam ba mu koy def loolu lépp pour wane ne yonent yàlla Daawuda yàlla tàggatoon na ko li ne ko nature bi lu ko bu ko lu mu ci bëgg a defal bu dee montagnes yi bu dee picc yi njanaaw yi niki noonu wala weñ yi wa amalu mu leneen yéen nag loolu pour jàngat la ne it wan la ne ab yonent loolu nekk yonent di nga war a am métier wala boog looy jëfandikoo pour bañ a dépendre ci nit ñi moo tax woon moo ne amalu yéen njaboot ak al Daawuda it wa amalu saalihan fu ngeen toll dee leen def lu baax di tënku ci li nga xam ne mooy santaane seen borom inni na nga xam ne nag man mii seen borom bi ma taamaluuna lu ngeen jëf basirun maa ngi ne ci jàkk te dinaa leen fay waaye wasu ndax foofu la yem mu ne waaye ni ma tàggatale yonent yàlla Daawuda lii muy ay kéemaan doomam ja Suleymaan it moo tax mu ne wa Suleymaana tàggatal naa ko ar-riix ngelaw moom buy tukki ngelaw ko yóbbu ci benn tappi dafa amoon tappi boo xam ne si lay yéeg rek ak armam ba su ko defee mu ne ko jóg rek mu jóg tappi bi naaw waaw li Suleymaana ar-riix xuduwuha bu daan dem dëkk ak dëkk xuduwuha buy xëy di dem waaw shahrun ale ba weer la war a waaw buy dellu si weer la kon moom ñaari weer la daan def ci àll waaw shahrun wa arsalnaa yónne woon naa allahu ñeel ka aynal xitri defaloon naa ko tàggatool naa ko it lu mel ni muy armiñong mu koy jëfan moom itam ci ay jamonoom waaw loolu lépp muy wane ne moom itam yàlla am na lu mu ko defaloon li mu bokkul ak li mu defal baayam ndax foofu la yem ak moom mu ne way wa minal jinni tàggatal naa ko jinne yi man yoo xam ne yaamal day bayna yadayhi waaw ci kanamam ci digalam rek lay wéy bisni rabbihi bi maanaam digal day junne yu ñëwee da leen di tàggat ne la di leen yónni ñuy dem ak ñëw loolu nag ci digalu sunu borom digalu Suleymaan waaye digalu yàlla na moo leen tàggatan leen demal di leen liggéeyal yonent Suleymaan te duñu sañ a bañ donte gëmuñu ko ñi ci ëpp gëmuñu ko woon am nañu ko jinne gëmoon nag waaye ñi ci ëppoon gëmuñu ko woon waaye moom dañu leen tàggataloon not leen pour ñuy liggéeyal Suleymaan moo tax mu ne wa man yasix ñooñu nag képp koo xam ne ñi jinne yooyu képp ku bëgg a daw koo xam ne bëgg ngaa rucc ko di daw minum ci ñoom an amrina te santaane yàlla yooyu nga daw pour bañ a topp Suleymaan nuziqu danaa ko musal min azabi sair dinaa ko mbugal ci safara waaw tëkku leen ci jinne yooyu ndax fan lan la ñu doon liggéey Suleymaan mu ne yaamaluuna lahu ma yashaa lépp lu Suleymaan bëgg gis nga xeeti taaraan yu ma leen defal amalu kon wéy leen di ji liggéey àll Daawuda yendaw ci topp yàlla xam nga pour sant ma ndax shukran ni si nga xam ne kon wat yàlla bëgg na ak shukran la gën a fonk li nga xam ne mooy alhamdulilah gi donte baax na ak sant yàlla ko digle mais bi gën a ëpp solo mooy jëf ji waaw sant jëf joo xam ne da ngay wane ne lii yàlla la ko defal na koy def njukkal sunu borom moo tax mu ne amalu jëf leen ala Daawuda shukran ngir sant seen borom wa qalilun ñu néew min ibadi ashakuru ñooy def ma leen defal teraanga ba noppi ñu may sant doo xam ne jëf lay doon lu cëpp ci ay wax rek lay doon falamma qadayna alayhi yàlla nee na ba app ba jotee moom ci Suleymaan waaw appam jeex waaw falamma qadayna alayhi al ab ba appam jeex sama dogal ñëw wan la ne xoolal yàlla ak li mu ko mayoon ci teraanga ak yëpp day xëy rek bàyyi fi teraanga yooyu waaye it jaar fi ay morom jaar mooy yonante bi salawaatullahi alayhi nee na waaye nee na dama fi ma jël ak ruwoom dama doon tàggat dama doon wan ñi nga xam ne dañu naan wax naan xam nañu kump muy jinne yi gëmuñu ko woon te la dayo woon loon ne dafa leen loolu liggéeyloo ñuy dangi guddeeg bëccëg Suleymaan faatu na nekk ci fauteuilam bi te xamuñu ñuy liggéey di ñëw rek di ko romb yàlla nee na fa laa leen bàyyi ñu koy liggéeyal te fekk Suleymaan nekkatu fa ma dallahum te degdu ala mawtihi ca deega illa dabbatul ard lu gën a doye di ci suuf sa mooy xorondoom ma lekk fekk yat bi mu dëgg mu ne taakulu min saatahu xorondoom ba dugg ci yat wa lekk ka balefin bi jëkk fa la ma xarra ba mu daanoo
tabayyana ñu xam ne nag Suleymaan ñu ne Suleymaan day kii jékki-jékki ne da de ñu laal rek mu laal ñu ne ndekete yoo gars yi nee na suñu xamoon kumpa kon Suleymaan mii dañu xam ne dee na dañu koy romb moo tax fa lammaa tabayyanatil jinn ba jinne yi na an law kaanu su fekkoon ne xam nañu alxayba kumpa ma labisu duñu nekk ci mukk fil azabi ci mbugal moo xam ne almuhiini waaw liggéeyal Suleymaan fekk nekkatu fa te ci ewaam la ñu nekk te yàlla leen doon liggéeyloo laqad kaana nekk na waaw nekk na li sabayin mu ñëw nag doora bi mu nettalee Suleymaan ak bi mu li mu ko taraanga yi mu ko defal ak baayam léegi nag mu ñu nettalu moom digganteem ak soxna soosu ba tey laqad kaana nekkoon na li sabayin réew moom yox saba fi masakinihim ci seen dalwaay seen kër ya ci yaman ayatu neen kéemaan ndax foofa nee na ñoom defoon nañu ne yaman defoon nañu ne la fa nekk ci taraanga nekkul fenn ci àdduna la reine de Saba bi muy gis ne xam na ne li mu yor ndekete yorul dara mooy ba mu demee ci Suleymaan waaw la gis moo tax nee na fii masakinihim ayat kéemaan ndax li leen yàlla defoon kéemaan ndax jannataani da leen defalal ñaari tool yoo xam ne an yaminin bi mu nekk ci wetu ndijoor ga wa shamalin bi nekk ci wetu càmmoñ waaw lépp lu ñu soxla lépp ñaari tool yooyu du ñu jëggaani fenn lépp lu ñu soxla ci xéwal taranga ci ay tool li tool soxla lépp ci meññenteef ci garab ci fruit yàlla ne leen kulu ay dex leen di lekk min rizqi rabbikum lii wërsëgu seen borom la waaye bu ngeen lekkee ba noppi washkuru lahu na ngeen ko sant ndax ni mu leen yi xéewal yu bari baldatun tayyibun nee na réew mu teey ci taraanga waaw naat waaye nag wa rabbun ghafurun waaw jox leen taraanga yu mel nii ba noppi ngeen am buur boo xam ne ghafurun saa yu ngeen ko too bu ngeen ñu mu jégal leen waaye nee na léeg-léeg xoolal ñaari taraanga yi ma defoon ndax sant nañu ma ci taraanga yi ndax jàpp nañu ne it maay seen buur déedéet fa aradu waaw ñu du mooy wan ma ginnaaw di jaamu leneen yàlla leen fa arsalna yónni naa alim ci ñoom waaw ba ñu ma weddee sax ca saylal arami comme ay tool laal di def leen ndox yu bëree mu wëlbati ko lépp mu wëlbati ko man mi ko defoon mu wëlbati ko sayral arami waaw dama jékki-jékki rek téye ndox waaw dara géwat waaw wëlbati garab ya na mu naat nga mu naatoon wot soppiku waaw meññeenteef amatul yi meññeenteef yi fa des sax da moo soppi ko li mu neexoon mu weex waaw moo tax mu ne wa badalnaahum bi jannatayhi soppi naa ñaari tool yooyu ma soppi ko jannatay yeneen ñaari tool zawatay ay ak leen xamtin meññeenteef yi boo ci mus da nga koy buusu ndax weex bu ñu neex yépp soppi ko yàlla nga xoolal sunu borom bu am kàttan mooy wa aslin shay'in mooy loo xam ne mu ngi mel ni nee na lépp loo xam ne defaloon naa ko ci meññante fa ñu neexaat moo wëlbati ko mu naqari ba noppi min sidrin xaliilin def tuuti rek laa leen meññante fi yoo xam ne tuuti am nañu ne sëdd am nañu ne sëddeem ba noppi ami dégg te yële amul woon i dégg waaw mu wëlbati ko lu tax mu ne jazaynahum ndax weddi ga ñu ma weddi ak ñàkk ma sant wëlbali na naataanga wëlbati ko muy ak mbugal ci ñoom lu tax bi ma kaanu la ñu nekkoon di ko def ci ak weddi ak mooy yàlla wa hal yu jaza ndax lii de lu tax yàlla nga fay leen di mu ne hal yu jaza ndax képp koo xam ne weddi nga ma ginnaaw ba ma la fay taranga lii daal moo di payam illal kafur moo tax mu ne hal yu jaza illal kafur ndax kon ko weddi boo fay loo la góob loo góob ci bi maanaam lu la yàlla def teg ci musiba mbugal da nga xam ne weddi googu moo la ko andil kon weddi yàlla mooy waral mbugalam àdduna mooy mbugal àllaaxira wa jaxal naa dem naa baynahum seen diggante ginnaaw ba nga xam ne la diggante yaman ak saman ne dëkkuwaay yoo xam ne kër yoo xam ne sorente wuñu ba noppi mu defee ay meññenteef ay garab climat bu neex bu sedd boo xam ne booy dem diggante yi sax doo ci sonn waaw waaye ba ñu weddee mool bati ko lépp soppi ko wa jaxal naa leen baynahum diggante dëkk yi wa baynal qura ak yeneen dëkk yi ñu dëkkandoo allati baarak naa fiiha defoon naa fay garab yu bare nootaange wa quran zahiratan ci yoo xam ne ay jokkaloo kër yoo xam ne dañuy jokkaloo doo sonn ci diggante bi ay bi maanaam aw naaj du la doo sonal ndax ci biir garab ngay dox waaw wa qaddarna fiiha sayra
waaw ma dogaloon nit booy dem nga booy dem ci digg doonte digg bëccëg nga doo ci am benn jafe-jafe waaye yooyu yëpp yàlla nee na ñu waroon ma sant jaamu ma ci ma ne leen yooyu yëpp xañ naa leen wëlbati ko def muy tàngaay di leen rey garab ya neexatul li muy jox misaal nag waa Makka taxum la mu ne leen Moussa ma ne leen yi mu yàlla nag ma leen lii ma nettali yéen waa Makka ngeen weddi seen ab yonent ba noppi ak kéefar di def lu safaanoo xanaa gisu ngeen misaal dox leen nag fasiiru dem leen fiiha ca dëkk ngeen di romb kër yooyu layaali ay guddi wa ayaaman aminiina am nay jamono ñoom bu ñuy dox di dem guddi fa ñuy dem sécurité en sécurité la ñu ne waaye bu ñuy ñëwaat doo gis kenn ku leen jalgati wala ku leen di fitnaal ñoom ba ma leen defalee tranga yooyu yépp nag lu ñu ma fayee fa qaalu rabbana yow sunu borom loolu daal lii danoo sàppi nun dox bi dox danoo bëgg di dox lu sori bëgg nañu it aw naaj bëgg nañu it lépp loo xam ne su ñu koy def am ci coono wala loolu moo nig mooy yàlla rabbana lenn benn bi rabbana baid na nga yàlla nga soril bayna asfarina suñu diggante yi daal nuy dox ay kilomètres ndax daal lañoo tàyyal léegi wa zalamu yàlla nee na ñi ama yëguñu tànga ji ma leen defal ci noflaay ci jàppandal aw lekk jàppandal nekkin doo am benn naaj wala luy sudal nga weddi ne yàlla wëlbatiku bëgg a laaj leen loo xam ne fitna nga ci am yàlla nee na ba ñu ma laajee loolu zalamu anfusahum ñu ngi tooñ seen bopp ngir weddi ma waaw fa jaalnahum naa leen alag ba ma leen alagee ñuy histoire di leen nettali naan ñii day li tax yàlla alag leen mooy dañoo weddi yàlla kon yéen waa Makka waroon ngeen am leçon ci loolu nga xam ne weddi ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mën naa xëy ëlbati Makka dafa leen fitna boo xam ne dootul am kóolute waaye du ngeen am it taraange yi ngi ma leen defal ñooñu nag ba ma leen alagee wa mazaxnaahum kulla mazaxin amul kenn koo xam ne bàyyi naa leen fa dama leen wesaare ñoom ñëpp taqale leen sànni leen ci ñii ma alag leen ñii si ñuy daw dem ci yeneen réew di andi nekk ci fitna boo xam ne bu rëy rek ginnaaw ba ñu nekk ci benn place am kóolute loo soxla mu nekk fekk la fa léegi nag weddi nañu yàlla di laaj leneen loo xam ne pour seen bakken rek la man soppi ko defal leen ko muy fitna inna fi zalika kon yéen waa Makka ak ñu mel ni yéen yi weddi yonent su leen xamul ne ju leen jëlee bu ngeen ci jëloon leçon da ngeen xam ne loolu ma alagoon ñi jiitu fitna leen mën na leen dab moo tamit ne inna fi zalika nekk na ci loolu man wan leen ay misaal la ayatin doy na waare li kulli sabarin ñeel koo xam ne képp koo xam ne doon nga mooy yàlla nga daw mucc daw bàyyi mooy yàlla boo doon weddi it nga bàyyi yi ak weddi te tënku si yàlla shakurin ngay sant xéewalam yi wala xat sadaqa dëggal na alayhim ci ñoom moom sunu boroom la mu leen digoon tëkkoon loolu def na ko ci moom mooy lan mooy ne bu ngeen ma weddee am na keneen ku ngeen di gëm ku dul man te kooku fitna la leen di wax mooy iblis zannahu ndax iblis moo waatoon ne am na ñoo xam ne sa yàlla dinaa fexe ba duñu la jaam dinaa fexe ba duñu la sant ci say jëf kon ñoom dëggal moo tax yàlla nee na gaa ñii de dëggal nañu iblis ca la ma waxoon ca waatam ko kon ma bàyyi leen ak ñoom kon fa tabauhu ñu topp ko dëggal ay waxam ba weddi ma man mi leen gim illa fariqan lu dul ñu néew minal muminina ñi nga xam ne day sax nañu di sant seen boroom ci ak sax ci dëggal ko ak topp ay santaaneem bàyyi tereem wa ma kaana lahum alayhi min sultaanin yàlla nee na ñooñu day iblis mënul ci ñoom dara ndax maa leen téyal seen bopp waaye maa leen téyal seen cumukaay ndax dëggu gu ñi dëggu ci seen ngëm yàlla waaye loolu tax mu ne lan illa li na'lama yàlla nee na loolu dafa ma ko lulal am na ñoo xam ne noonu laa leen taxawoo waaye pour ma ràññeel nit ñi ne am na ñoo xam ne bii lu seytaane am doole du am pexe wala man ci ñoom illa li na'lama man yumin ngir lan am na ñoo xam ne maa leen bàyyil te ubbil bunte boo xam ne bunte jàppandal la ginnaaw ba ñu sababloo ñoom ñu sax ci gëm waaye gëm bil alaxira waaye am na ñoo xam ne safaan bala mi man huwa minha fi shakkin am na ñeneen ñoo xam ne nag gëmuñu alaxira waaye sax ci ànd ak iblis ne allah dund ak àdduna rek la kenn ku ci ne nag ci ñoom danaa la fay la nga doon liggéey wa rabbuka na nga xam ne sa boroom
xafizun ku am sàmm kuy contrôler la waaye ku ne jàkk ala kulli shay'in ku lu mënu doon yàlla nee na mu ngi jàkk xam naa ku weddi xam naa ku gëm qul waxal yow Muhammad ñi nga xam ne ñu ngi may weddi alladina nga xam ne zaamtum del yaakaar ngeen leen ne ñoom ay yàlla lañu ngeen jàpp leen ay yàlla walis ma man yàlla mi buur bi bind asamaan ak suuf su fekkee ne loolu ngeen jàpp ñooñu day laa yamlikuuna amaluñu lenn lu ñuy am ci kaw suuf misqaala darratin lu mel ni pëppi suuf amuñu ko fi waaw fi samawati moo xam ci asamaan si amuñu fi bépp dogal wala fil ardi wala ñuy am dogal ci suuf ci yéen yàlla yi ngeen te it wa ma lahum deet li leen ñeel fiihima ci diggante asamaan ak suuf min shirkin amul kenn ku ñu bokkal nguuram waaw kenn koo xam ne diggante bi am na ki ngeen di jaamu koo xam ne man am na sañ-sañ ci lii ma amee sañ-sañ ci sama nguur gi wa ma lahu deet di ñeel minhum ci ñoom min zahirin amul kenn ci yàlla yi koo xam ne bu ngeen ëllëgee di la leen di mën a xettali fii dox sama diggante yéen bu ma leen di buggal te it wala tanfaw bu ëllëgee du jariñ ashafaatu rammu indahu ca moom amul kenn koo xam di ngeen yaakaar ne seen yàlla dina leen jariñ fële bu ma leen di buggal déedéet ndax ku leen mën loo jariñ àdduna du leen jariñ àllaaxira te xam ngeen ne yii yàlla yi jariñu leen ci àdduna dara illa liman azina loolul koo xam ne bu ëllëgee maa ko jox ndigal lahu ñeel ko bu dee ramm gi bu la yàlla nee na amul ku muy ramm de nee na am na ñuy ramm waaye ñooñu maa leen di jox ndigal hatta ida fuzia nee na bu ngeen demee ba jamono ñoo bés boobu nga xam ne bu ngeen defee jàkk di ngeen weddi an qulubihim ci seen xol yi jax-jaxal ndax la ñu gis la ñu doon weddi am na qaalu dañuy wax maada qaala rabbukum lan la seen boroom wax qaalu alxaq yéen a doon weddi ne yàlla amul yéen di weddi doon Muhammad mi lu mu wax du dëgg yéen seen yàlla yi léegi na ngeen di wax ne yàlla moo wax dëgg la mu waxoon mooy dëgg te it wa huwa moom al aliyu moo féete kaw mbindeefam yépp alkabiru moo màgg ku màgg ku ne moo la ma gën a màgg xul wax leen ne man yarzuqukum boo leen ne waaw kan mooy wërsëgale jaamam yi jóge ci asamaan si cëb taw bi maanaam kan moo fi indi wërsëgu ndox wal ardi ak kan mooy saxal gàncax ci suuf si xul wax leen allahu yàlla de loolu lépp dañu xam ne yàlla la waaye du seen yàlla yi wa inna iyaakum kon waaw man ak yéen li ñu war mooy lan man ak yéen man dama gëm ne yàlla sama yàlla moo bind asamaan suuf yéen ngeen am yeneen yàlla yu dul yi kon ani kan ci ñun yàlla moomu ala hudan moo nekk ci njub wala aw al fi dalali mubin loolu lay laaj xul wax leen ne su fekkee ne laaj nañu leen ñoom gëmuñu seen yàlla la ñu gëm yow nga gëm sa yàlla ñu ne ban yàlla moo ci nekk ci dëgg ak bu nekk mu nekkul ci dëgg bu boobaa xul wax leen laa tusaluuna amma ajramna ak lu mën a am nun kenn du nu laaj seeni jëf ci seeni jëf yi ñaaw yéen itam duñu la laa tusaluuna amma ajramna kenn du leen laaj ëllëg seeni jëf ñaawteef waaye wala nusalu ñu nit du nu laaj amma taamalu ni ngeen def kenn ku nekk jëfam bu ëllëgee la ñu lay laaj yàlla du mélanger dara bu ëllëgee du ñu taxawee kenn ku ne la nga doon def rek la du ne Muhammad lu tax gaa yi seeni jëf déedéet du leen yéen itam seeni jëf du ñu ko laaj kon yàlla mooy buur boo xam ne kenn ku ne sa jëf te dencal la ko ku nekk di nga jël sa jëf xul wax leen ne yajma'u baynana yàlla moo nuy dajale bu ëllëgee ci yomal xiyam su ma yaftaxu topp mu atte baynana sunu diggante bil xaq ci dëgg du tooñ kenn wa huwa alfataahu ndax mooy attekat bi nga xam ne bu xësee ba atte kenn du ruspet kenn du ci teg beneen atte ndax mooy al alimu moo xam mbir jaamam yépp nu mu atte woon xul wax leen ne aruni wan leen ma xamal leen ma alladi nga xam ne alxaqtum bihi shuraka ñi ngeen dendatle ñoom ne dendatle leen ne ñoom yeyoo nañu jaamu ni ñu yàlla yooyu jaamu ana ñooñu kalla yéen kay xam ngeen ne bal li fi nekk kenn yeyowul ak jaamu kul kenn huwa allahu al azizu ki nga xam ne moo féete kaw ñëpp alxakimu ko xereñu lool ci li mu bind wa ma arsalnaaka da nga xam ne yow Muhammad ñii li ñuy wax lépp ak li ñuy weddi lépp yónniwuma lu dul illa kaafatan ñi kun ñëpp ku gëm a ku gëmul ci àdduna bi
li naa si nit ñepp bashiran ngay bégal ñi gëm wa naziran ngay xuppi ñi nga xam ñooy weddi te mooy ñiy dingat walakin aksara naasi waaye yàgg-yàgg ñu ëpp ci nit ñi duñu la gëm la ya'lamuuna ndax aksara naasi jëmam amuñu ràññee di xàmmee sab dayo ba li di gëm moo tax ñu lay weddi ba noppi nag wa yaquluuna ñu ngay wax ginnaaw weddi ga mata hada al wa'd li nga nuy tëkkoo yow Muhammad kañ la te mooy yawmal qiyaama ak mbugal ma in kuntum su fekkee ne nekk nga ak ñi nga àndal saadiqiina di wax dëgg xul wax leen ne lakum ñeel na leen mi'aadu yawmin bés ab rendez-vous bi day am na wóor na ko ne dina ñëw seen bésu rendez-vous bi nga xam ne yow ba mu ñëwee la tastaxiruuna yàlla du ko yéexee de waaw an bés ba ñëwee di ñëw na mu la ko waxee noonu la ñëwee benn donte benn heure la wala tastaxdimuuna du ngeen fexe ba yàlla yàkkamti seen buggal ba di passé date ba du jot mu defal leen ko ne comme yàlla li ngeen di yàkkamti yàlla utal la ko bés du ko yéexe du ko yàkkamti wa qaala alladina kafaru waaye waa Màkka lu ñu wax ca loolu lan nuumina li nga nuy tëkku lépp ak li nga nuy wax lépp lu mu bari ak lu mu ñees lan nuumina mënoo fexe ba nu gëm bi hada alqur'ani ndax alqur'an yi dañu fee jàpp ne lépp rek la wala billazi bayna yadayhi mënuñu gëm it li nga xam ne jiitu woon nañu déedéet noonu li ñu fekkoon suñuy bàyyi rek di gëm dañuy gëm alxuraan duñu ko gëm tawraat bi jiitu woon ak leen ji lu ñu gëm noonu daal suñu yàlla yi ñu suñu bàyyi ak maam yi bàyyi la ñuy gëm yàlla nee na waaw sax leen ci waaye nag yow Muhammad walaw tara ay yàlla te ko doonte gis bu fekkoon ne gis nga is ba nga xam ne azalimuuna ñi la doon weddi mawquufuuna bés boobu bu ñëwee ñu taxawal leen inda rabbihum seeneen kana boroom booba day looy gis xam nga wax ji di la weddi ak dingat xam nga looy gis lu ñuy wax yarji'u ba'duhum ila ba'din ñooy kenn ku ne da ngay xulli sa morom waaw xoolante yarji'u ba'duhum ila ba'dil qawl kenn ku naan sa morom lii yëpp yaa ñu ko yóbbi diw ne yaa ñu kenn ku ne naan lii yaa ñu ko yóbbi yaqulu allazina istud'ifu ñee woon doole nag topp seen kilifa ñoom lu ñuy wax waaw ña toppe woon kan la ñuy wax lillazina ñi nga xam istakbaru ñoo doon seen kilifa ya te yóbboon leen lawla antum bulu woon yéen la kunna danañu nekk mu'minina di gëm kon yéen a ñu yóbbe li tax ñu weddi Muhammad yéen a waaw ndeen yéen a xamul woon qaala allazina istakbaru kilifa yi daal di tontu lu ñu wax ñoom lillazina istud'ifu ña nga xam ne ñoo leen toppoon anahnu sadadnaakum ndax nun noo dox seen diggante anil huda ak jub gi Muhammad doon woote ndax nun la di laaj baada is jaakum yéen jib ya Muhammad andil leen alxuraan jub mu doon ak jub ngeen topp ko bañ kaa topp seen bànneex toppanu bal kuntu mujrimin ay kàccoon ngeen yéen a toppoon seen bànneex rek waaw toppoon seen bànneex wa qaala allazina gaa yi tontuwaat ñi topp woon qaala allazina istad'afu lillazina ñi nga xam istakbaru ñoo doon seen kilifa bal kay bal makrul lay yéen daawu leen nu bàyyi guddi wan nahaari guddi bëccëg yéen a ngi ñëw di ñu propagande rek naan Muhammad mi lu mu dëgg guddee bëccëg bu yàggee loolu moo tax ñu gëlëm ba topp leen is ba nga xam ne taamuruna naa ngeen ñuy digal an nag fura nu weddi billaahi ci yàlla wa najol ñu def lahu ñeel ka an daadan ay yàlla yu bari lii yéen a ko digaloon ba noppi wasarru ngeen nuur ci guddee bëccëg léegi nag wa asarru yàlla nee na foofa nag xam nañu ne lii ñëpp ñoom ñi toppe woon ak ñi toppe fa ne kenn ku ne dollaat ci sam xel dolla ne ñoo yëpp ñoom wa asarru anna daana ak réccu kenn ku ne réccu sam xel ndax yàlla moom rek moo xam la nekkoon sa xel moo tax moo asarru anna dam booba xam nañu ne ña toppe woon ak ña doon topp kenn ku ne xam na ne nekkoon ci dëgg lamma raaw ba ñu gisee al azab ba mbugal ma te mooy safara si wa ja'alna yàlla nee na ma ne malaaka yi gaay leen yéen a ci des gaay yi ñoom ñépp ommat leen jëme safara moo tax wa ja'alna al aghlala waaw ñu jël cellale nag daal di jëng fii a'naqi alladhina wékk ci seen loos ya takk seen loxo ya jotang leen ci seen loxo ya seen loos ya ca leen mooy alladhina kafaru ñoom ñépp ommat leen jëm fan safara ñu ne hal yujzawna ndax bés ni ki tey du ñu leen fay illa ludul maakaanu la ñu nekkoon yaamaluun dañ ko jëf ci ak weddi wa ma arsalna na nga xam ne masuma yónni fii qaryatin ci benn dëkk min nazirin ki benn yonent ma yónni ko pour mu waare
xuppee ña fa nekkoon doon mooy yàlla illa qaala mutrafuha lu dul ña nga xam ne ñooy borom alal ya borom dayo ya lu dul ñoom ñooy weddi jiitu weddi ga inna bima ursiltum bihi yéen yonente yi li ñu leen yónni yépp nun du nu ko gëm kaafiruuna weddi nañu ko ndax du dara su ko defee nag ñooy topp leen ñaare moo tax ñoo borom alal yi ak borom day toujours ñooy yóbbu musiba ñi nga xam ne ñooy néew doole ndax dañu defee ne dañu naan ñii daal bu loon lii di dëgg bu lii doon dëgg di yonente ñooy jëkk a gëm moo tax it foo fekk loolu ñooy yées ñooy ci àdduna ba gis nga ba àdduna fii ñu toll gis nga borom alal yi borom daye yi ñoo gën a yées ñoo gën a mën a weddi ak borom doole yi ko borom pouvoir yi wa qaalu nahnu aksaru amwalan waaye yéen seen gëm yàlla gi ak xoolal sunu ay alal ami doom te yéen ngeen di gëm yàlla te néew alal néewi doom wa ma nahnu bi'azibina li ngeen ñuy tëkkoo naan bu ëllëgee yàlla nañu tëkk dara amu ci qul wax leen ne inna rabbi sama borom mi ma yónni yabsuru risqa mooy jox alal ko du seet ki gëm ak ku gëmul mooy seet nu mu ko soobee di ma waaye wa yaqdiru mooy jox xañ yit ku mu xañ mooma du seet naan gëm na gëmul yàlla moom séddale ni mu séddalee ci maanu teem wala ci sañ-sañ xikma lay amee lay doxale walakin aksara naas lu ëpp ci nit ñi ñoom duñu ràññee loolu dañu defee ne rek mbir mi ab doyo la ñi nekk li ñu nekk ay kilifa moo tax ñu yàlla jox leen ay pouvoir wala jox leen alal déedéet ñële mu xañ leen déedéet yàlla séddalewul noonu de yàlla ne nag ñoom dañoo ràññeewul rek xamul ne sunu borom ni muy séddalee ci kattanam sañ-sañam la wa ma amwalukum seen alal yi ngeen foog ne ak mérite la wala awlaadukum seen doom yi ngeen jox defe ne mérite la lañ ko joxe allati tuqarribukum ndax bu ëllëg ngeen yaakaar ne moo leen di jigeel inda allahi ci yàlla zulfa moo leen tax ngeen di jege yàlla da ngeen ne nax seen bopp de du loolu de man ki may jógee booy ki may jaamu de waaye du alal du doom illa man amana lu dul ki gëm wa amila salihan ki nekkoon àdduna gëm ma di def lu baax kooku mooy jige waaye du jàgge nag ay alal wala dayo ndax fa ulaika bu ñooñu ñëw ak ngëm yàlla ak jëf ju baax de bu ëllëgee lahum ñel na leen jazaa'u di'fi dinaa leen fay boo xam ne dama koy ful jazaa'u di'fi bima amilu la ñu doon jëf lu baax ci àdduna waxum ñoom fil xurufaati danaa leen dugal ci seen këri àjjana yooyu kawe aminu na ñu am kóolute am jàmm ju matale walazina ñi nga xam ne yasawna boobu danañu doon dox fi ayatina di nuur di weddi sama alquran ji muajizina di fexe ba lottal nit ñi ci wàllu ñu ba ñu gëm waaye wala bokk fexe ba diingat loo xam ne wóor na ko ne day mel ni alquran du dëgg ñooñu ñépp day yàlla nee na bu ëllëgee ulayka danaa leen tàbbal fi al azabi ci mbugal muxdaruuna ñu sendal leen fa muxdaruuna ñu dugal leen ñu dajaleen fa ñoom ñépp qul wax la inna rabbi sama borom yabsutu rizqa mooy jox wërsëg ku ko soob nu mu ko soobe li ma yasha min ibadihi jaam waaye du mérite waaye wa yaqdiru ku mu xañ yit moo lay xañ ci nu mu ko soobee moom sunu borom wa ma anfaqtum li ma leen jox nag ngeen ciy génn min shay'in lu ma doon ciw yiw di ko def lu baax fa huwa moom buur boobu yuxlifuhu dana la ko uutal fii waaw fii muy barke waaye mu uutal la ko muy loo xam ne da la koy nungul fële muy di la fa xaar foofu bi maanaam saa yooyu génnee lu baax di def nee na yàlla nee na loola nga def nga defee ne dafa wàññiku sa alal fekk ko day barke te day yokk day sax ba noppi muy awtiyaa bu dee ko yóbbul àlaxira moo tax mu ne foofu wa yuxlifu loo joxe mu utal la leneen lu ko gën wa huwa xayru raziqina ndax mooy buur boo xam ne kuy wërsëgale ku ne moo la gën a mën a joxe ab jaamam la mu ko jox waaye wa yawma na ngeen fàttali ko bés bi nga xam ne naxshuruhum danaa leen dajale ñoom ñépp ci benn pak su ma naqulu toppama wax man yàlla lil malaayika ñeel malaaka yi ahaulaay ndax ñii booba encercle malaaka yi ñëpp ñi teg jinne yëpp te benn place malaaka yi encercle leen mu ne waaw yéen ahaulaay ñi iyaakum kaanu yaabuduna ndax yéen ñii ngeen doon jàmm qaalu subhanaka yàlla déedéet ñii day xamuñu leen woon ñii daal yow kay yaa yooyu woon ak jaam waaye du ñii subhanaka soril nañu la lépp ak matadi yow yaay buur boo xam ne meloo ni kenn ci leen
anta waliyuna yow yaay sunu seen ndaar lay min dunihim walis leen yow dong yaay sunu ndaar lay yaay sunu wéeru lay waaye du ñoom bal li fi nekk kaanu yabuduna al jinn doom jinne yi la ñu doon jaamu rek defe ne dina ak seen màggaay ak seen pexe yu ñu mën yooyu aksaruhum waaw mais amuñu woon ñu bari ci ñoom nekkoon nañu di dëggal di wéyal li nga xam ne moom la ñu doon jaamu kaanu yabuduna jinn aksaruhum mu'min ñu ay am na ci bari ñoo xamee ne gëmoon nañu ne yàlla rek mooy seen borom waaw waaye nag fal yawma tey laa yamliku du amal ba'dukum lennat li baadin waaw ani yéen yi ngeen doon jàmm ndax amal lu ñu leen dayal kay leen ku doon jàmm keneen ku dul yàlla ndax la nga doon jàmm dina amal njariñ fii mooy nafan ndax yéen bi ngeen di jàmm ci àdduna di jàmm yi ndax mënoon nañu leen lor ci dara déedéet wa yaqulu lilladina zalamu ñi nga xam ne yow weddi woon di jaamu keneen ku dul yàlla ñu ne leen yéen kay comme li ngeen doon jaamu amaluñu leen jariñ kaay leen ñu dugal leen ki ngeen doon weddee ngi ni li mu leen xaaro mooy safara zuuqu mus leen adaban naari kambak safara nga leen dem leen ngiru lil xaq ba ñu waxee ñi nga xam ne ñoom it ñooy weddi ñu li wax alquran bi nga xam ne mooy dëgg te ñu ko weddi ka lamma jaahum bu mu leen dikke in hada illa sihrun alquran ji ak njibar la Muhammad daa sos waaye alquran ji ak njibar la loolu la ñu waxoon wa ma aataynahum te dikkewu ma leen min kutubin téere yoo xam ne yarrusul amuñu woon benn téere bu ñuy jàng boo xam ne day wane ne suñuy sukkandiku ba weddi Muhammad bi wa ma arsalna ilayhim qablaka te mosuma yónni yonente ci ñoom min nazir boo xam ne dolewaat kon ñoom waroon nañoo am tegtal war a am xel xam ne bi nga ñëwee te judd ci ñoom yaroo ci ñoom te mosuñu laa gis lenn lu waroog lii dëgg waroon nañoo xam ne yow doo leen sosal waaye wa kazzaba weddina alladina min qablihum ne la wër ne nii ñu la weddee ñoom màkk ñama yónni woon ay yonent jiitu it noonu la ñu weddi woon sama yonent wa ma balagu te la nga xam ne xamuñu woon jotuñu woon ma'shara ma ataynahum am doole ja ñama bi maanaam ñama yónni woon ay yonent ci biir doole ji ñu amoon alal ji ñu amoon yéen waa Màkka amu leen ko waaw waaye nag ànd ak loolu lépp li ma leen yox musal leen tuuti ngeen di weddi fa kazzabu ñu weddi rusul yi samay ndaw fa kayfa kaana nakiri ñooñu ba ñu weddee ma àllak leen ñoom ñëpp xul wax leen ne innama aizukum man mi Muhammad kon dama leen di bàyyiloo xel di leen waar di leen xuppe pour ngeen bàyyi xel ci li nga xam ne jiitu woon na te waaye lan an taqumu lillahi ma ngeen bëgg a taxaw rek ngir jaamu seen borom di baajal bés boo xam du jaas yàlla ma innama aizukum bi wahidatin benn an taqumu lillahi ngeen wéetal yàlla jaamu ko ngir moom dong nga xam ne moo jaru jaamu moo xam mas na ñaar wa furada wala benn kenn bu ngeen wéetee ngeen ñaar di xar taataatal di seetat seen xel ak seen yi ngeen xam ne kii li ma leen digal ngeen jaamu ko moo yeyoo jaamu kenn ku ne boo delloo sa boppam su ma tafakkaru su fekkee de am ngeen xel mu ngeen taataan ngeen war a mën a taataan xel xam ne lii bu ngeen xalaatee Muhammad fi mu jaar ba ñëw ba fi mu yootee ci ñeent fukki at ku ci nekk boo toppee ba seetantal di ngeen xam ne Muhammad bi li ma wax dëgg moo tax kon bu booba su ma tatafakkaru ma bi saahibukum kii ngeen naan ab jibar la kon di ngeen xam ne ak jibar ne ku ci moom jinne yi jàpp ko ndax Muhammad masula wax lu am lu waroog li mu daan jëf waaw bu ngeen tuddee woon ko sadiqu amin kon moom jinne jàpp ko waaye in huwa nekkul loolu moom ila nazirun maa ko yónni pour mu xëppi leen waar leen la ko ñee leen bayna yeday azabin ba ngeen xam ne am na lu nekk seen kanam su ngeen ci saxee mooy weddi gi mbugal a ngeen di xaar muy tar xul wax leen ma asalukum te it li ma leen di xuppee li ma di waar bu leen defee ne dama leen ciy laaj ak pay déedéet ma asalukum min ajrin fa huwa lakum déedéet man li ma leen di bëgg mooy ngeen a mucc ndax in ajriya sama pay nekkul illa ala allahi maa ngi ko wér ci yàlla moom mooy fay wa huwa moom ala kulli shay'in shahidun te mu ngi ne jàkk ci li may oote waaye mu ngi ne jàkk ci yéen ci seen ak weddi kenn mu du ko ump ci leen xul wax leen ne inna rabbi sama borom day na ngeen xam ne yaxsifu bil xaq
dëggam gi mooy fexe moom ci boppam moo ko yoral boppam te it mooy dëggam googu mooy sax waaw mooy sax loo nga li nga weddi dëggam gi moom moo ko yore te moo koy saxal ba ila yawmil qiyaam te mooy buur boobu àllaamul xuyuub bi moo xam kump lu ñëwagul waaye du yéen xul wax leen ne ja al xaq lii ma leen di yoon lii ma indi nag mooy islaam gi dëgg mooy ji diine dëgg te moom moo ko jox wa ma yubdiwu al baatil na ngeen xam ne ak kéefër lu mën a lu mu yàgg neen rek lay doon wa ma yubdiwu al baatil lu mu yàgg kéefër dana fi nekk de waaye li ngeen bëgg ci kéefër pour mu sax te ba not dëgg du am ndax wa ma yuidu sunu boroom nee na man lépp loo xam ne ak kéefër la bu ma koy fii jëlee day mel ni mosu fee nekk te dëgg yàlla gi nga fee dafay nekk pour toujours te mosu la di nekk dëgg di féete kaw xul nag in dalaltu su fekkee ne yéen da ngeen defe dama réer dama gëlëm ba li may wax ne du dëgg fa innama adillu ala nafsi sama bopp lay nax di ngeen defee ne yéen nag yéenay nax seen bopp te fekkee ne man ngeen yaakaar ne man maay naxaate ma réer bay gëlëmaate te fekk yéen a réer waaye su fekkoon ne sax damay réer li ma di doo dëggal du dëgg kon dafa mel ni man ma gëlëmal sama bopp te it mbir mi ci man lay xëpp ba léegi man la koy laaj yàlla na ngeen xam ne in ihtadaytu fii lii ma yor fa ima yuuxa ila rabbi day mbir moo xam ne du jàgg nag man maa ko indil sama coobare sama bopp waaye yàlla ma ko jox ma digal sant ma ko pour ma jotal leen ko ndax booy buur boo xam ne innahu samiun dégg na nag xam na li ne man jotal na waaye xaribun ku jige la te it mu ngi ne jàkk ci ñun is fazi'u na nga xam ne bés bi nga xam ne nag dinañu ne jàkk ci bés bi ñu doon weddi mooy yomal xiyam boobaa da ngay gis ne bu boobaa la ñu doon dinañu bëgg a del si àdduna dootuñu ko mën moo tax is fazi'u ba ñu ne jàkk ci àllaaxira ne bés maa ngi nii bés bi leen yendoo de fala fawta boobaa de kenn du am looy mën a def ba delluwaat ci àdduna wala la yàlla xaaroo ca bés boobu mu nga dajoo ak moom la doon lu doon moom mooy mbugal moom bu boobaa nag wa uxizu min makanin qarib ñu leen nuus ci seen bàmmeel ya génn leen ca yóbbu leen fa nga xam ne fa la leen yàlla doon tëkku booba nag boo ko gisee réccul mooy am mooy da nga naan salit ne wa amanna bihi nga daan gëm naa alxuraan gëm naa Muhammad waaw wa anna lahumul tanawush waaw yow nga ñëw ba fii naan da nga gëm naa Muhammad te fa mu nekkoon ci Allah gën àddundi le woo nga bañ ci at yu bëree bëri nga ñëw ba foo xam ne mooy dëgg mu ne déedéet wa anna tanawush ndax foofu gëm yàlla dana fa jëriñ déedéet min makanin ba'idin ndax boobu sori nga àdduna waaye alaxira nga teg te alaxira nag ba nga nekkee àdduna nga sori woon lool alaxira nga bañ kañ topp sa bànneex ba bés bi ñëw nga bëgg nag sori àdduna jige alaxira nga bëgg nag ne la da alaxira mooy nga dabu ko ci àdduna ci diggante boobu waxat kafaru te booba weddi nañu bihi ca Muhammad wala bihi ci alquran min qablu kon fekk béy mooy mbuus bi maanaam sa ngëm ya dootu la fa jënd ngëm yàlla fa muy jënd doomu aadama mooy lu jiitu ba nga laataa dee yàlla ne nag ba nga xamee dogal bi ñëw na ñu gis la ñu doon weddi wa yuxsafuuna ñu sànni leen xalab leen ñu sànni li nga xam ne moo doon dëgg te mooy lan jombaleen seen départ ne war nañoo gëm àllaaxira gi dul dëgg waaw mooy bi maanaam nga gëm kumpa mooy ab jullit ngay def waaye yow nga weddi ne kumpa koo amul mooy àllaaxira wa yaxtafuuna bil ghaybi makinin baidin nga yaakaar ne loolu amul ay nax la ba bés mu ñëw wa xiila baynahum waaye ba àpp bi ñëwee yàlla dox seen diggante ak àdduna wa ma yashtahuuna ak lépp la taxoon ñuy weddi mooy taranga ja ak kéemaani taranga àdduna ak gukura gi ñu yoroon ak lépp lu ñu yoroon ak soxna ya ba tax leelu nga weddi Muhammad waaye tey jii ñu ne la yàlla nee na kama fu'ila bi ashyahim ni ma alaga woon seeni kilifa bu njëkk ca yéefar ya dee bette leen mu ngi nii tey min qablu innahum kaanu fi shakkin lii ngeen doon weddi am ci sikki sàkku bésu àllaaxira ngi na yàlla mi indi yàlla noonu yàlla bi ne ba loolu nga xam ne dal na yéefar yooyu duñu dal ba sunu ngëm yàlla saxal ko ba bés biy ñëw ñu ànd ak moom